salaatu llazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar barakatu llazi l-wujuud wal xidam qad wajaba lanaa dumil xidam. jullit ñi ak taalibi ci jàkka ju tedd ji ci kër Sëriñ Souhaïbou Mbacké ñu ñaan yàlla dolli ngërëmam ak tawfiixam ci barzaq Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci wetu Cheikhul Xadim ak mbokkam yu baax yi yëpp ñu ñaanal jëwrinam ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak njabootam geeg ñi aju ci moom yëpp suñu borom àggaleel leen lépp loo xam ne suñu kilifa googu naaloon na ko ci lislaam yéene woon ko ci liggéeyal Cheikhul Xadim ñu ngi fi daje tey ak ay kilifa yu baax yoo xam ne ñoom ñooy yoon wi ndax ñi ngi toog nii ci suñu wet ak Cheikh Mouhamadul Lamine Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Khadim ñi ngi fi toog ak Cheikh Cherif Bousso alxafid min Sayyid al-Allama Cheikh Alxaaji Mbacké Bousso ñoom ñaar nag ñoo am yéene defal ñu waxtaan wu am solo mooy makaanatul bi'a environnement taxawaay bi nga xam ne am na ko ci àddina bi ak njàngale yi nga xam ne waras na ko cee jël ci xam-xam yu bees yi ak li ci àddina indi ak fi mu tollu Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké dana ko waxtaane andi ci yam ca war a andi ci ay taxawaay ak fi mu tollook àddina bi su noppee Serigne Cherif Bousso dana jël environnement ban wàccukaay ak ban taxawaay la ci lislaam am ak njàngaleem Serigne Touba su ko defee nag ci présentation bi xam naa dañuy gàttal waaye Cheikh Mouhamadou Lamine mi ngi génne ci université bu Lille 1 ca France ci 99 la fa génne woon am diplôme yi mu war a am ci fànn googu waaye nekk na conseil itam ci ay association yu bari wala ci ay société ci fànn googu liggéey na ci fukki at ak benn muy 13 ans ginnaaw bi mi ngi yëngutu ci lu jëm ci wàllum garab di ko liggéey ak di ko defar ci xam-xam bi ko yàlla jox ci environnement xam-xam bi ko ci yàlla jox mi ngi ci proposé ay garab yoo xam ne ci xam-xamam ci la ko génnee ngir njëriñul jullit ñi ak àddina bi yëpp kon fànn gi muy waxtaane gu mu xam la ba sax yàlla defal na ko ci ay xéewal génne na ci ay jëmtukaay yoo xam ne mën naa jëriñ ci wàllum paj te loolu yàlla mi ngi ko may ci ak xereñu boppam ak tawfiixi maamam Serigne Touba ak xam-xamam bu loolu jàllee bu ci noppee Serigne Cherif Bousso moom mi ngi tàmbale woon am njàngam Touba ba jaar fii doomi soxna yi di jaar moom itam jaar na Louga jóge fa dem Égypte waaye mi ngi génn ci jaamia islamiya fi madinatul munawwara mi ngi nekkoon kulliyatul hadis wa ulumi nga xam ne spécialisé mooy xam-xamu hadis ak lépp lu ci aju moom itam ginnaaw bi mu ñëwee mi ngi def rek li maamam doon def alxaaji Mbacké Bousso mooy tasaare xam-xam ak yaatal ko ak bind ci ak waxtaan ci loolu mooy yëngutu yi nga xam ne moom itam fii maamam alxaaji Mbacké Bousso féete woon lislaam féete fi yoonu murit féete fi Serigne Touba moom itam ànd ak ay atam li muy néew foofu rek la féete yoon wi féete fi lislaam waaye doon na fi maamam alxaaji Mbacké Bousso kon dafa mel ne ñi ñu jox kàddu gi tey ñu war a waxtaane ak yéen fànn gi ñu ko war a waxtaane lañ waaye ñu ko xam lañ waaye nag dafa mel ne li ñuy wax naan ataytal xawsa liman bariha maanaam jël nga fett gi delloo ko borom kon dafa mel ne mbir yi delloowaat nañ ko seeni borom kon ñu amuk déglu te teewlu di fàttale itam bis bi tey ñi ngi ko darajaale njabootug sëriñ Medina Sill maanaam njabootug Tayba di benn ëtt ci lislaam ci Kajoor waaye di benn ëtt ci yoonu murit tey jii ñoom lañ jagleel bis bi mbokk yaa ngi nii di teew kon ñu ànd ak teew incha allahu taala déglu Serigne Mouhamadou Lamine moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir
mu waxtaane lan mooy environnement ak xam-xam ak fi àddina toll ak environnement ñu bokk ko déglu incha allah acheikh fal tatafaddal mashkura. bismillahi arrahmani irrahim aoudu billahi min alsheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala sayidina wa mawlana muhammad rasulillah. mbokk yi fi teew maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci yéen sa tur ak sa sant di leen siyaare ci bërëb bi ak ci daje mi di sant yàlla it bu baax ci li nga ko defee ci bërëb bi di bërëbu Cheikh Souhaïbou di sama maam joo xam ne dafa am xissa bu ñu mës a nettali ci moom mu kii ma lool mu marqué ma lool noonu laa ko mën a waxee te du benn yoon sax mën naa ne ay yoon dafa amoon lu mu baaxoon def lool ci ay borom xam-xami médecine borom xam-xami leneen lu jëm ci faj ak xam-xam yi ñu jëriñoo da leen daan faral di tëjoog ñoom di leen laaj yu bëree bëri ba sax mës naa ci daje kenn koo xam ne ab naaru liban la mu koy yéem daal naan maanaam curiosité bi mu amoon dañ kumpa gi mu amoon ci xam-xam ak bëgg gi xam loolu suñu xamee ne ku mel ne moom xëy na am nu ñu muy jaaxal waaye ab jullit dafa bokk ci cëram gëstu xam-xam ndax yonent bi la mu waxoon ci sunna si rek ne war nañ ko wuti ba ci siin kon nag su fekkee yàlla dogal na mag ñooñu ñu amoon yitte jooju ci loolu yàlla dogal ñu dem ci toog tey jii ci jàkk ji di jàkkaam ci pencam mi di fi waxtaane lu jëm ci xam-xam bu mënti nekkit rawatina ci boo xam ne yaakaar naa ne lu jëm ci wërlaay lañ koy wax wala environnement suñ koy waxee ci baatu français lu am solo la te rafet naa njort ne lu koy neex la ndax ñi ngi dundal la mu bëggoon la mu doon dox sama waxtaan xam naa incha allah dama ko bëgg a tënk comme waxtu wi yaatuwul noonu ci ay ponk yu gàtt dinaa tàmbalee ci waxtaan ci lu jëm ci maanaam environnement bi ci lu yaatu waaye xam naa dinaa ko duggee ci alxuraan ndax moom loolu mooy tàmbalee lépp mooy tëj lépp it su ma noppee incha allah fas naa yéene jëm ci ab tomb bu précis ci wàllu environnement ndax environnement day lu yaatu ndax lépp la su ma ko mënee tënk mi ngi tàmbalee ci jaww ji li ñu noy karo yi ñuy tiim suñu kanam tapis yi ñu kii lépp am na incidence oto yi ñuy war lu ci ne am na incidence ci environnement bi kon war nañ koo waxtaanee ndax day loo xam ne dañu koo dénk te foofu lay tàmbalee ndax dafa mel ne kenn ku ne ci ñun da ngay faral di jàng ci alxuraan xissa boobu suñu borom dajale malaayka yi di leen laaj naan damay bëgg yabal ci kaw suuf ab xalifa muy Seydina Adam ne leen ñu ne ko ñun de xanaa ñu am ci jaaxle ndax da nga fa yabal koo xam ne dafay yàq ak a tur di rek def lu noona te ñun ko suñ fa nekkoon duñ def lu di sàbbal ak jaamu na mu waree lan suñu borom la mu ci teg lan la dañ leen ma xam na lu ngeen xamut kon nag dafa mel ne suñu borom te dafa mel ne malaaka yooyu mu gaaral loolu ñuy wax ne loolu lañ gis ñoom ne loolu lañ fiy def ñun doomu aadama yi suñu borom am na ci ñun projet bu kawe loolu yàq gi ñuy yàq ndax yàq gi mu am na kenn ku ne ci ñun gis nga yaakaar naa ne ku ne ci ñun ku ci am juróom fukki at tey soo xalaatee ba ngay am ñaar fukki at na sa dëkk fa nga nekkoon muy Touba muy Thiès muy Ndakaaru na meloon ci naat na meloon ci sedd ni meloon ci taw soo xoolee tey ji soppeeku na bu wér a wér kon nag loxoom nit soppi na ko zaharal fasaadu fil barri wal bahri noonu ko suñu borom waxee ci suñ loxo yi la suuf si soppeekoo am nañ ci lu ñu ci yàq waaye nag dafa mel ne suñu borom am na lu ndàmm ci ñun lu kawe loolu waaw ndax loolu tontu malaaka yi ma tegaat ci lenn rek moo di ba mu noppee ci loolu lam ci teg mooy mu xamal Seydina Adam turi lii nekk ci kaw suuf kon tur dafa mel dafa am solo lan mooy nommé mooy jox lu ne nga jox ko tur dafa mel da nga koy jëmmal jox ko fullaam may ko gëddëm jox ko wàccuwaayam ma dellu si fii ci Touba gii ci sëñ Touba bi mu ñëwee fii Touba dafa woolu sëñ Moussa Ka ne ko na ko seetal àllam bi li fi nekk ci garab naat na loolu de waaye na ko seetal li fi nekk ci garab ñëw wax ko kon dafay mel damay def analogie diggante loolu suñu borom defoon ci maag jox tur googu mu dox ci mbind ci kaw suuf te rafet naa njort ne kenn ku ne ñun xam nga ne suñu borom li mu wax du deñ te neewoon na ne fawut bi mu bind fawut kon lu mu bind lu ne lu mu tuut ak lu mu rëy rëy ñor na ko moo ko defal boppam ci nameelam ci kattanam kon war nañ ko sàmmal ni mu ko bëggee su fekkee dañoo tànn def ñu xalifam ci kaw suuf
ci loolu laay ñëwee ci benn point précis muy mbirum garab ak ay mbir yoo xam ne ay conséquences am la ndax yaakaar naa ne kenn ku ne ci ñun suñu borom ci Yaasin mi ngi ci junj noonu mu defee ci bant bu tooy ci garab gu tooy muy ñu ci def sawara muy matt loolu lañ ko mën a wooyee yaakaar naa loolu it suñu borom du wax dara ci neen tamit yaakaar naa ne loolu soo gisee li àdduna bi dox ba léegi soppeekuwuñ ci loolu ba léegi ñu ngi taal matt foo mën dem ci àdduna bi am réew ab civilisé du mu avancé faw ñu taal matt kër ñu mel noonu kon war nañ ko bàyyi xel waxtaan ci loolu mooy sama sujet bi ma bëgg a gën a focaliser wu. su ma ñëwaatee sëñ Tuubaa li mu wax léegi ak sëñ Moussa Ka bi mu ko wooyee limloo ko garab yi fi nekk sëñ Moussa Ka wax ko ci ay bayit yaakaar naa ba juróomi bayit la lu toll noonu soriwu ko di ko ci limal toll ak fanweeri garab ak ñett yoo xam ne ñoo nekk fii mooy li ma wax sànq rek jox leen seen tur kon dafa mel ni am na yitte ci li fi nekk ñu sàmm ko ñu wattu ko mel ne nañ ko fa fekkee woon suñ ko mënta yokkit ñu ma fexe ba bàyyi ko fi ba du sànku te fi nekk ni ñaata ci ñun fi ne ñi teew ci jotaay bii ñoo xam lan mooy ak looro koo ci ne la looro mooy lan da nga naan xasum looro dégg naa ko ña ngi koy jaay ci bërëb yi ñu jaay garab ya soo koo ci ne am xay bon yàlla def na sutura mel na ne des na fii ci penc mi ñu nekk genn xay ci su fekkee sax mi ngi fi ba tey rafet naa njort xaw ma boo xam mi ngi fi am déedéet koo ci ne dimb fi nekk nii xam naa da nga dox lu sore ci biir Saalum balaa nga koo gisati kon li ma bëgg a wax mooy dafa mel ne ndénkaan moomu am na lu ñu ci desee def nañ ko war a defee ndax su fekkoon def nañ ko tey ji dañ ko fekk kooku wax ci gone yi fi dana xam turam lan la ndax li ma wax xaw ma xam leeral na noonu ci ni ma ko bëggee waxee waaye li ma bëgg wax mooy suñu borom su tàmmee ci tur la jaarale dénkaan mi te tur yooyu xamaduñ ko dafa mel ne loolu amatul jëmm te yaakaar naa borom zikkër yi xam nañ bu baax tur ni mu amee solo ci mbir ndax mooy jëmmal mbir ki gën a ooye fi nelaw soo ko fekkee muy nelaw soo ko wooyee turu jàmbur du la wuyu waaye bis boo tuddee turam rek da nga gis mu jóg fa saasa te mu ngi ci nelaw moo naa warul woon yëg kon tur am na solo ci nit. jàpp naa ne nag su fekkee nit war naa rafet njort na jëmmi mbir moo gis su fekkee dem nañu ba tur wa sànku xamatuñ ko sax far dafa mel ne mbir moom ma nga ci yoonu sànku kon war nañoo dox bu baax ci loolu. ma ñëw nag ci benn tomb boobu ma wax rek mbirum mat mbirum bant ak mbirum mbat daf di loo xam ne yaakaar naa kenn ku nit ñun damay waxee fu simple fu jege kenn ku nit ñun du ma waxee fu sori moo di ne yaakaar naa kenn ku nit ñun li ëpp ci ñun bokk yaakaar naa ne ci lalu bant la ñuy tëdd benn li ëpp ci ñun sunu añ sunu reer bëriwu ñu ci toggee gaz wala boog suñu toggee gaz yi dañ ci boole këriñ kon kenn ku ne ci ñun da nga jëflanteeg loolu bis bu set waaye ñaata ci ñun ñooy def yitte ci fa muy jóge ak ndax ma ngi fay am ba tey ak nar na fa amaat ci kanam ba tey wala déet nit nag yaakaar naa lépp lu muy soxlawoo di ko dund ak njabootam di ko soxlawoo ëllëg war na koo bàyyi xel su ko mënta yokkit mu sàmm ko ba njabootam nga fekk ko fa ndax kat dénkaan loolu la yaakaar naa du caa génn joxe xaalis wala alal waaye dafa am loo xam ne su fekkee ñi ko teewee sàmmuñu ko rek ñay ñëw ga seen gannaaw duñ ko mën defaraat kon nag war nañ cee taxaw bu baax a baax taxawaayu maanaam loolu moo wax léegi jàpp ne ñun la yàlla dénk lii ñu fi fekk ci kaw suuf ci gàncax ci mala ci suuf ak ci leneen ñu war ko topp te mu gën a rafetee su ma ñëwee ci wàllu mat dafa mel ne dëkk bi màggal gi ñu jub si dinañ fi indi matt mu bëree bëri waaye néew na ñoo xam dinañ gëstu fa muy jógee te sax su amee ku jëlee mat fenn di ñëw ñu téye ko kilifa dana woote ngir ñu bàyyi ko mu dem loolu xam naa ne faj soxla su teew la waaye ndax bàyyi nañ xel lañuy yàq ca gannaaw ndax bàyyi nañ xel ci ne ñi dëkkoon Kajoor gii barki démb ak Mbaakool gii daawuñ dem fu sori pour ngir am mat den dugg ci àll bi taxan yaakaar naa ñi fay taxan léegi bëreetuñ wala boog dañ dox lu sori bala ñu ko taxan fenn kon war nañoo xam ne am na lu fa soppiku lu deñ loo xam ne sànq nañ ko ni ñu mën a yàq nag ñun doomu aadama yi noonu la ñu war a mën a defaree ndax yàlla may nañu xel ci baaxam defal nañu ay pexe ci baaxam ni defal nañu ñu mën naa wax ne ñu not suuf si ndax ñun la yàlla may ñu mën a noonu muy junje ci alxuraan ni ñuy jiyee ak dugub
benn bi génnee juróom-ñaar yi benn bu ci ne génnee junni loolu nañu maye te loolu dañ koy jëfe di jël bay dugub bay gerte bay leneen ak leneen ba di ko jariñoo kon nag jàpp naa ne noonu mu junjee ci alxuraan wàllu maanaam bant bu tooy ñu koy def sawara muy matt muy këriñ war nañoo mën a bay loolu tamit noonu ñuy bayee dugub ndax loolu ab junj la woon ci ñun yàlla may nañu xarale gi ak pexe yi ak jumtuwaay gi ci baaxam ak yërmandeem ndax lépp yërmande yàlla la tey jii su fekkoon amuñu mat amuñu këriñ dana xaw a jafe lool ci sama mbokki bu soobee yi xam naa ne añ dana jafe reer dana jafe te boobaa dana métti ci ñëpp kon war nañoo bàyyi xel bu baax lépp loo xam ne dañ ko soxla te mi ngi deñ te kenn yeesalu ko loolu laa bëgg foofu laa bëgg ñëw ak yéen ñaareel ba it incidence yi maanaam li muy jeexit yi dafa yemut ci képp ñàkk mat ëllëg ndax dama leen di junj leen lu leer suñu borom su fekk loolu ma wax li tudd dara ci neen noonu ma ko waxee bant bu tooy boobu def ko sawara day lu am maana day wax joo xam ne dara neenu ci masalan gaz su ma jëlee gaz mel ni mi ngeen di gis gaz fa mu nekk réew yi ko am dañoo fekk ci mpax moo xam ne ay junni millions ay at ci la dajaloo ba am fa ñu koy ŋacc di ko def ci ay pipeline di ko def ci ay bidon di ko jaay ci kër yi di ko yóbbu ci ay bërëb ñu koy jariñoo waaye loolu ab ressource la boo xam ne dafay jeex tàkk te dara yeesalu ko pétrole noonu la mel pétrole dafa nekk ci ay pax nekk ci ay géej nekk ci ay bërëb ña ngi koy manq di ko def ci oto yi di taal ñu ngi koy manq di ko def ci usines yi muy tàkk di ko jariñoo bis bu set dana xëy bis ndar kam jeex tàkk juróom fukki at ñi ngi naan juróom benn fukki at ñi ngi nangami at waaye day xëy jeex tàkk ci baaxam suñu borom ci yërmande moo def noonu ngay jëlee benn pepp dugub ji ko mu jural la ay junniy pepp nga mën koo jariñoo noonu la defee ab bant ak garab foo ko ji jëmbat ko da nga ci am benn ay garab yu bëri su fekkee dem toppatoo nga ko ba mu màgg ba mën a jur da nga ci am matt moo xam ne at mu jot soo ko daggee day gën a sëq gën a jebbi kenn ku ne ci ñoom xam nga xottu biteel foo ko daggee ci suuf da ngay xëy soo amee benn bant ñaari at ci gannaaw da nga am juróomi bant kon loolu ak yokku la foofu laa bëggee wax ak yéen dañoo war a toppatoo li nga xam ne yàlla may nañu xaraleeg yeesal ko te loolu jàpp naa ab denc la bu ñu suñu boom dencal ñu war koo sàmm war a bàyyi xel loolu lu yomb ci ñun waruñu ko lu yomb baax na loolu yenn sax dana noppale waaye lu mën a wéy da cee baax bàyyi ko xel nii ñu def suñu àll bii nga xam ne amatuñu àll sax suñ désert bi laa mën a wax sax léegi suñ désert bii kat bëri na ay désert tey jii ci àdduna bi Sahara mii bëri na fa ay archéologue ñu fa dem naan bërëb bii kat fu naat la woon fu meloon nii la fu meloon nangam la lan moo ko yàq nit ñaa ko toppatoo ñoo ko sàmmut ba mel na mel tey te fu ñu dindee suñu borom li may wax léegi rek maanaam architecte kawewu ko mënta nekk te lu mu def ci mbindam ci sosam ba diyaa la wax maanaam tam moo sos mbir moomu kon ba mu koy sos xalaat na ko namm na ko natt na ko te loo ci dindi rek mu tuuteeg mu bëri loo ci soppi da nga ko yëg bu wér a wér tôt ou tard yéex ak gaaw lay nekk rek waaye luy am la li ma bëgg wax mooy fi nekk nii mbirum érosion muy maanaam soo gisee yenn dëkk yi ci gànnaar daanaka amatuñu ay dëkk suuf sa day ñëw tëdd ci kaw dëkk ba mu far carrément loolu li ko indi mooy amatuñu ab barrière lu ko téye forêt yi fa amoon yëpp dañ na bu yàgg te ñun suñu code bii féetee gànnaar mi ngi ci loolu fi nekk nii te dañuy xëy ñaar fukki at fanweeri at loolu ñu ko gisati mu noonu nekk désert noonu mu tàmbalee la ñuy wax avancée du désert dañ koy dégg mu mel ni ak gént gu sori nii waaye yaakaar naa kenn ku ne ci ñun war ngaa xam ne ku ci am tey ji fanweeri at war ngaa xam ne maanaam ba ngay am ñaar fukki at maanaam gënoon na fee féex ay jamono nawet yi gënoon na fee gudd gënoon na fee mën a bëri ndox te yooyu yëpp li ma bëgg a wax ci bindub suñu borom la dafa am ab équilibre bu mu def boo xam ne suñ juumee ba yàq ko dagg ko mi ngi mel nit rek suñu borom ñaari tànk la ko bindaaleel dindil benn ba nga gis li jeex jëm ci def xool suñu borom juróomi baaraam yi mu def dindi ci ñaar rek wala benn da nga ko gis fi saa si lim ci jeexit noonu la lépp mel ci lim bind rawatina ci loo xam ne ab équilibre la maanaam garab ci kaw suuf dana ko seral dana téye ndox mi dana te inondation yi ñu jàmbat inondation mbënd fu ne
mbënd li koy waral mooy ndox mi day dajaloo fu mu warta dajaloo di ruisseler maanaam di direekoo nu mu warta direekoo dara téyewu ko day dajaloo fi bërëb lépp soppi gi ñu soppi maanaam ni suuf si bindoo woon la te loolu may wax rek mooy kuñ dénk dara nag sooy soppi da ngay seet na ngay defare waaye doo seet noo yàqe te yaakaar naa ne fekk mbir mu tegee seetu dara lu na nga ko jariñoo képp waaye xalaatu benn yoon maanaam nu sa doom waxuma sa sët moom sori na yaakaar naa am na ci ñoo xam ne dañuy fàttali sax xaw ma nañu rafet njort xaw ma waaye war nañu rafet njort ci ne sët war nañu rafet njort ci ne ni yàlla dogalee mu agsi ci ñoom noonu la war a wéy ci ñeneen kon war nañoo sàmm liñ leen dénk bu wér ci defar ko léegi nag du ma yem ci problème yi damay ñëw ci nan lañ war a def ndax mënoon naa yàgg lool ci jeexiti problème yi li ñu war a def mooy lii du farlu kifaaya maanaam farlu ayni la dëgg maanaam du loo xam ne su ko ñeen defee rek wàcc nañu ci des kenn ku ne da nga ko war a defal sa bopp te kenn ku ne noonu ngay kenn ku ne di jëriñoo sab lalu bant noonu kenn ku ne di yore sab socc di socc noonu kenn ku ne di jëriñoo këriñ di tàngal sa ataaya di ci togg sab añ noonu la kenn ku ne ci ñun waree taxawu ak garab sa kër taxawu ci sag njaboot ñu def ko kenn ku ne ci ñoom ndax am dénkaan la boo xam ne nit yaakaar naa ne ni nga mën a xëy dañ di utub dépense ndax dafa am loo xam ne dafa mënta ñàkk ci yow ci bis bii waaye de li may tënk rek mooy dëkk bu mu ñàkk danañ xëy tuxoo fa ndax mooy moom kese la yàlla def muy usine boo xam ne day defar air day defar jaww ji ñu noyyi te yaakaar naa ne amul kenn ku ñu mën a taxaw naan mën naa ñàkk jaww ji may noyyi mooy li ma wax léegi suñu borom li mu bind àndale ñoo moom dara lañ ci mënta ñàkk kon nag su fekkee amaguñ benn usine bu mën a tëgg air di ko defaraat xanaa climatiseur waaye xam naa ku demoon ba ne bëgg da ngay climatiser Touba ak yëpp ci jaww ji da nga sonn lool. kon nag li mën a nekk mooy li ñu suñu borom dénk ñu jàpp ko sàmm ko garab képp mooy noyyi gaz carbonique mooy li ñuy génne ñun ñii li suñu oto yi di génne mën koo soppi muy li ñuy noyyi ñun doomu aadama yi kon nag lu mat a sàmm la lu mat a toppatoo la te waxewuma ko maanaam xeetu écologisme xeetu nangam waxewuma ko dara lu maanaam suñu diine ji leen dong la suñu borom moo ñu fi indi nam ñu jaamu ko teg ñu ci aw yoon dénk ñu ay mbir tere ñu ay mbir lu mu ñu tere ñu war koo bàyyi lu mu digal ñu war koo def yaakaar naa tere nañu yàq kon lépp lu jëm ci yàq war nañ koo bàyyi di taal te doo seet nooy saxal ak noo koy yeesale yàq la dénk nañu defar fi loo xam ne soo fi yow ci sa bopp da nga ko noyyi kenn mënta jël ak garab ne man kese maa ko jëriñoo mënta nekk kon yaakaar naa defar mënu ko weesu loo xam ne yow biir na la yow képp mënu ko jëriñoo ala kulli xaal ndax la muy nooy ñëpp koy nooyi loo mënoo ne air bi muy génne man dong maa koy nooyi mënta nekk mënoo ne seral gi muy seral jaww ji fi ne foo dem mu bëree garab na muy sedde njëriñ la ñëpp ko jëriñoo ña fa nekk ñëpp kon mënee sut ne mën naa gëm génne ko ci sama diine dafa bokk ci sama diine te yaakaar naa ne sëñ Tuubaa su wooy sëñ Moussa Ka noonu suñu borom dajale woon malaaka yi woo seen aadam saakoo tur yi mu mën koo xam sëñ Tuubaa woo sëñ Moussa Ka te yaakaar naa kenn ku ne xam ne wàcc waaye sëñ Moussa Ka ci sëñ Tuubaa ak ci yoon wi ak ci wàllu histoire ndax kenn ku ne dafa am lu yàlla féetale ci mag ñooñu moom wàcc waaye woo bu am bu wér mooy ab trace écrite ci histoire ndax sëñ bi am na ci loo xam ne mënu ko du ko kenn nettali sa bopp dañ lay nettali kon sëñ Moussa Ka taxawaay boobu la am kon su demee ba deflante boobu am sa diggante ma sëñ bi rek dafa ñor sëñ bi boppam ci boppam te yaakaar na am murit bu ne lu ñor sëñ bi war na laa ñor kon nag nañ jéem a kenn ku ne ci ñun fanweer ak ñett yooyu mu limalul boppam ñu jéem koo xam xàmmee ko toppatoo ko saytu ko ba mu am fi suñ ko defee de du ñu déggati fenn ñu naan waa Touba ñu ngay gor yi àllub Saalum baag àllub Kajoor baag àllub feneen fa déedéet ci suñ biir dëkk bii la ñuy bayee garab yi nga xam ne moom la ñuy mattoo moom la ñuy këriñoo moom la ñuy mbaare moom la ñuy leneen ak leneen ndax garab amu ci lenn lu ci ñàkk njëriñ ba ci xob yi fi nekk nii dafa am lu xorom loo xam ne sama kër soo fi ñëwee dama yëngu ci wàllu garab maanaam xob yi mooy li gën a am valeur ci kër ga ci man ndax xobu rot fi nekk nii dañ naan siiwa gaawal suul fenn suñ la suulee nga soppi ko da ngay nekk suuf tos bu baax boo xam ne foo ko def rek day naat
kon nag suñu borom daraam neenut rabbana maa xalaqta haazaa baatila googu muy wax rek daraam neenut. waaw kay jaa ngeen jëf xam naa ne waxtu bi xat na ma bàyyi sëñ Chérif Bousso mu àggale jaa ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ak njëriñ li mu am reboisement yaakaar naa lañ ko waxee mooy jëmbat garab ak saytu ko taxawal ko am solo goo xam ne am na ko solo ak itam yi ci nekk ci ay njëriñ ak garde gi ñu ko war a garde ak it nekk gum nekk de loo xam ne doomu aadama munta ñàkk garab benn ci keroo ko wala ci faju ci wala ci defar ci ay néeg wala ay jëmtukaay kon nag waru garde gi lu war a war la te loolu itam génne ne ko ci njàngale mu leer. kon léegi wàllu mbalit mi itam mën na cee jël fukki minute comme ni mu ko waxee rek bu ko defee balaa kii waxtu bi dana des na lu bari incha allah. kon daal waxtaan ne ci benn pàcc muy waxtaan ne ci garab am solo gum am solo ak téye guñ ko war a téye ak itam réew mu nekk seeni garab ca la ñuy fajoo ca la seen yu bari nekk. kon nag xam gi turi garab yi sax dafa war a dellusiwaat ak jéem koo saytuwaat ndax am na ci yoo xam ne ñu ngi koy waaj ñàkk wax na fi yéegi ay yenn turi garab yoo xam ne ndaw ñi tey ji am na ñoo xam ne mësuñu ko gis te bu yàggutoo rek am na ci Touba gi garab yu bari am na fi Touba waaye léegi am na ci yoo xam ne sax amatuñ fi su ko defee nag yooyu yëpp ab liggéey la boo xam ne am na ci loo xam ne liggéeyu état la mi ngi ci waaye nag am na ci loo xam ne ñenn ñu nekk mën nañ caa taxawal seen bopp kon itam loolu ay fàttali la yu am solo kon wàllu mbalit mi itam nee na am na ci ay xalaat yu mu ci bëgg a jàllale ndax yooyu ci wàllu environnement la bokk soo fee ñu déglu ko kon may ko tuuti rek soo fee sëñ Chérif door a àggale incha allah. jégalu bu baax ndax dama xalaatoon ñaari tomb yi waaye dama njëkki benn bi far xalaat waxtu bi jël mu lu bëri waaye dama bëggoon ni tomb boobu day lu am solo ndax ni ma wàllu garab ñoree noonu la ma wàllu woowu ñoree ndax day ñaar yoo xam ne mënu leen tàggale te dafa am benn expression bu ñu wax naan maanaam la nature a horreur du vide maanaam dafa mel ne fu dara nekkut la suuf nanguwut suuf soo fa defut dara dana am lu ñu fa def muy mbalit muy am ndox muy tuurit muy nangam muy neneen kon dafa mel ne mbalim la waroon tàmbalee sax doo ko ñëw ci garab waaye naa def sofaan bi ba tey du dara ndax mbuus mi moom su ma ko dugalee rek dana nekk bu yóbbal loolu ma ci ñor wàllu mbalit day leneen loo xam ne dama ciy dikk ak yéen dafa benn historique bu gàtt tamit yaakaar naa dikk na ci xadis ne dafa mel ne yonent bi dane ni mu ko waxee mooy nisful iman la ko tuddee muy set kon am na wàccuwaay bu rëy ci ñun ci jullit yi rawat na ci ñun murid yi ndax kat dafa mel ne soo xalaatee culture murid li ma mën a wooye culture murid suñu wax ab liggéey li gën a tege ci bët ci wàllu liggéeyu jigéen ñi mooy ñuy tame di lay suuf si ba mu set wecc defar ko ba mu njekk fu ñuy demee ci lu nuroo ko gorit noonu la ñuy def dañuy setal ba mu set wecc daal di jàll adduna bi ne dafa am lu soppeeku yaakaar naa ne ñu bëri ci ñun fii mës nañu dëkk ci àll dafa am lu xorom loo xam ne dama fàttaliku li ma nekk ci àll lépp daaw seetlu sax fu mbalit nekk dimbali leen ma rek ngeen xalaat tuuti rek ba xam ñi nekkoon ci àll daan nañ fàttaliku fu mbalit nekk wala boog néewaat na waaye adduna bi dafa dox ñu nekk ci ab société urbanisée mooy maanaam ci ay taax nag dafa am yu mu jur ñu ngi tabax ay tabax yu kawe waaye ñi nga am ay boutique yu ci jaay ay xam naa sëñ Bousso mi dana ma tooñ xam naa lu mel ni ay kees yi mbiskit moomu nekkul ci dañ la ko jox noonu dañ koy def ci ab paquet mbuus soo demee jënd ab Gloria mi ngi ci ab weñ lañ koy def mu am këyit ci kawam toppee ko noonu ba muy jeex nga xam ne lu jeex ci mbalit la kenn ku ne ci ñun di def ci bis bu set kon ndéem bërëb bi dundi ni soppiku na faw ñu mënatuñoo jël kenn ku ne sa gannaaw kër rek nga gasub rigol di ndox muy sotteeku noonu dem mënta nekk nañ ko leen defee ci àll ba ndax boobu kenn dëkkut yaatu na suuf sa mën na koo naan waaye soo dëkkee ci mbeddum 10 mètres ba gasub rigol génne ko ci biti ndox may taa foofa ku fa jaar guddi ne pëtax ci biir ndox ma taqal ñii sawta yàqu nga gaañ keneen yaakaar naa ne du dëkkiinu julit du yaakaar naa ne du dëkkiinu murit rawat nañu murit bu wuy Sëñ Tuubaa ci Tuubaa gi kon war nañ cee def yitte bu wér alhamdulilah yàlla def na sutura it yàlla defal ñu tawfeex goo xam ne murid rek ko am daanaka mën naa ne
dëkk bu toll nii mu am ay fan ñeenti fan ñëpp génn bàyyi seen i yitte jël seen alal di ci def jël seen waxtu di ci def ñi jël seen i camion def ci ñi jël seen essence def ci ñi bàyyi seen i yére futtiku nekk ci di tonni lu rëy la waaye dafa war a nekk liggéeyu bis bu yàlla sàkk. alhamdulilah bañ yàlla suturaalee murid yi am pas-pas bii ci bis bu set di santit bu baax sëñ Alaaji Baara dafa mel ne bokk na ci ñi ko fi dekkal bu baax a baax ci jamono yi mu fi nekkee soññewaat ci bu wér-wér waaye nag ma ngi tàmbalee Cheikh Moustapha yaakaar naa seetal dëkk bi foofu la njëkk tàmbalee te loolu dafa nekk ci aada yi murid naka jekk mag ñi dañ ko fonkoon lool daan ko def ndax nit mënta nekk ci wér su fekkee fa mu nekk setul ndax lii ma wax léegi production industrielle bi li ñu fi indi ci ay pot ci ay plastique ci ay xeeti butéelu gaz yi ngay romb butéelu parfum yi ngay romb ndax kenn ci ñun bàyyi na xel jeex jëm am suñu wér-gu-yaram du xaaj du jeex. kon nag yaakaar naa ne man sama jëmmi bopp mu wax leen ni ma doxee bi may doog a sañ si damaa ñëw di def ni ñëpp ab saret di ma romb ma ci duy sama mbalit muy gàddu di yóbbu may war sama oto di dox jékki-jékki romb këri jàmbur ñu ko fay jug mu wóor ma lii sama mbalit la ma ne lii kat am naa problème kon mel na defartu maa ngi defar sama boor waaye maa ngi yàq boorub jàmbur te yaakaar naa ne Touba benn boor la war a nekk Touba benn boor la war a nekk dëkkub sëñ Touba la kër sëñ Touba la du kër ma Demba du kër ma Samba kon waruñoo defar suñu wet di yàq fa ci des ma xalaat ba ci yàgg ma ne nag li gën a gàtt ci man mooy ba may gis pexe ba may gis ab organisation nu ñu ko mën a waxee collective ci collectivité locale bi lu sérieux loo xam ne dañ tonni mbalit mi jëme ko fañ ko war a jëmee saytoo ko nañ ko war a saytoo defare ko nañ ko war a defar ba nga xam ne du lor kenn naa jéem a xool fu mu mën a sama wetu kër fu mu mën a taale sama mbalit sama bopp man sa taale sama bopp sama mbalit moo gën dal sama xel. kon nag loolu lu yaatu responsabilité bu yaatu la du kenn ku ne ci ñun ndax it wax dëgg yàlla rafetul dara naa ko wax fii ñun ñëpp ñu déggandoo ko nga gis ay xale yi fukki at ñu gàddu saretu mbaam di duy ko ba mu fees ko mbalit moo xam ne kenn xamul la ci nekk ñu gàddu ko di romb di taqal mbedd mi. kon loolu war nañ cee dox ay jéego kilifa yi gën koo xame noonu bàyyi ko xel ndax gone yooyu kat seenum njàng dana des lool ndax dinañ mën a jëriñ kenn ëllëg dara xëy na tey dañu ngi joxe dépense seen waajur waaye tey képp dafa doyut ci nit dañ ko war a tabax ngir ëllëg waruñu ko tabax ngir tey. ñaareel ba it mbalit moomu dañu toll foo xam ne ci àdduna bi yàlla dafa def waxtu wi xat waaye ci àdduna bi fi mu nekk nii mbalit wurus la ñun képp ñooy gis mbalit di ko seexloo ko sànni yàlla dafa def ci sama expérience dama mës a liggéey ci benn société bu nekk France bu ñuy wax éco emballage du société sax mën naa ne waaye benn organisme boo xam ne état bi moo ko def ngir maanaam ñiy defar plastique yi ñiy defar mbuusi tàngal yi ñiy defar butéeli ndox yi butéel bu ñu defar dana am ab lim ci xaalis bu ñuy fay boo xam ne dañ koy dajale société boobu moo koy dajale te mairie boo xam ne dajale nga lu tollu nangam ci tonne ci mbalit tànn ko jël plastique yi ber ko jël aluminium nga ber ko jël weñ nga ber ko jël nangam nga ber ko ba mu nekk ay ñii li dem ci engrais ba li dem ci weñ ya li dellu ci nangam ñuy wax recyclage dafa am lim bu ñu la jox bu takku ay liggéey di ci juddu ay nit ci jariñu dëkk bi di ci set jàmm ni ñooy ci ñëpp xëy na nag jàpp nañu loolu jomb nañu moo naa ay nit dong ko def ni ñun dañoo juddu màgg di gis di am ay jafe-jafe di ko faj ba àgg foofa xëy na àgg guñ foofa waaye nañ dox jëm ca ndax ñooñu tey ji seenu mbalit ay milliards lañ koy nag xayma ñu nag mbalit taal ak sànni rek lañ ci xam war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kanet yi ngay gis naa sax soo seetloo bu baax yenn reportage yi ñu def ci Amérique société bu mel ne ñiy jaay ay boissons yi nekk ci ay canettes dañuy fay aw nit ñoo xam ne dañoo néew doole ñu ko dee benn par benn suñ ñëwee ñu fay la ab lim bu takku ab lim boo xam ne dañ ci mën a dimbalikoo ci for yooyu ñuy for loolu. kon nag loolu it day woo responsabilité société yi nga xam ne ñooy defar yooyu ñu bàyyi ci xel
boutique yii fi nekk dafa am lu tuuti loo xam ne dañ ko du seetlu foo jëndee ab tàngal sax daanaka tàngal tuuti na keesu mbiskit xam naa ne dañ ma ne bëgg naa mbiskit keesu mbiskit dañ lay jox ab mbuus nga yóbbaale mbuus mu ñuul seetlu ngeen ko yéen ñëpp foo dugg ci boutique rek loo jënd rek soo jëndee mbuusum ndox yi nga xam ne fukki dërëm lay jar mbuusum ndox mi maanaam ndox mi ci mbuus la nekk ñu wëlbati ko defal la ko ci mbuus dimbali leen ma ngir yàlla rek ku ci jël ci oto di génn buntu Touba di génn foo xam ne ay garab yi dégg am na fa àll bi yëpp dafa ñuul kukk ak i mbuus ma jox leen ñaari tegtal man ku yàgg seraan ab télé laa bàyyi naa ko léegi sax waaye ku yàgg seraan ab télé laa dafa am lu ma mës a yéem ci Amérique seetlu leen ko ci film Amérique yi ña fa dem xam naa dañ leen ko mën a nettali Amérique duñ joxe mbuus 1900 nangam ba léegi duñ joxe mbuus ci këyit dañ lay defal loo jënd lépp ngir sàmm seenu àll ñun bërki dem njaay lañ mën a jot ci mbuus jàpp ne mbuus moom xéwal la goo xam ne ku ñëw da nga ko ci war may benn déedéet dimbaliwu la dafay yàq suñu réew mi ba ci Europe gii nga xam dañoo yeex lool ci xalaat ak ci mbir doxin at yii weesu képp France ga ma nekkoon xëy nañu bis di tere maanaam boutique yi di maye mbuus nga xam ne dañoo bind ab ay loi xëy na suñu réew yi bëri gu ñu ay loi boo xam ne boutique yu mag yooyu nga xam ne dañuy jaay bagage soo ñëwee jënd ay bagage dañ lay jox am mbuus moo xam ne dañ la koy jaay ne la mbuus gi nga su demee ba mu màggat indil ñu mbuus mi ñu jox la bu bees tàq te yaakaar naa ne tubaab du yàqub xaalisam kenn ku ne xam ne loolu ci ñoom kon nag yaakaar naa ne war nañoo bàyyi xel mbuus yi ñuy pasar pasare fu ne ñu sànni ko fa ku naan sa mbuusu fukki dërëm sànni dem sa yoon yaa ngi yàq lu bëree bëri te moo naa de mar mu gàtt nga ci faj mën ngaa muñ ba àgg sa kër naa ne ci pot ndaa wala ci leneen xam naa ne loolu mënu naa ci yàgg loolu moom it ngeen jégal ma li may soññee rek mooy woo waa ni ma ko mën a wooye collectivité locale bi fi nekk ñu gën a assumer seen responsabilité ci wàllu woowu loolu moom mooy kifaaya gi waaye farlu ayni gi moom ci wàllu wi mooy kenn ku ne ci ñun nga xool lépp looy sànni balaa nga ko sànni nga xool lu nga ko mën a jëriñoo waat ndax soo ko sànnee dana am kum lakkal dana am kum lëjël ci këram dana am kum lëjël ci tonni ko dana am kum lëjël ci taal ko dana am kum lëjël ci pàkkam boo xam ne dañ ko fay def te kenn du ko mën a jëriñoo ëllëg war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñaari yi ma leen wax yépp du mbirum ma demba wala ma sàmba sama mbirum bopp la seen mbirum bopp la kenn ku ne yaa ko war a saytul sa bopp ndax kat kenn ku ne ci ñun yàlla dafa mel ne daf ñu fi ngir ñu jaar fi ab diir ci bërëb ab diir ci ab bërëb waxaan naa ko ñaari yoon ab diir téeméeri at nañu waxee noonu ci jamono yi te téeméeri at néew ñu koy dund jamono yi nañ bàyyi xel kenn ku ne ci li nga fi yàq ci wàll woowu ak la nga fi fekkoon lan nga fiy bàyyi sa gannaaw ndax ab jaar-jaar dong la ci ñun àdduna ci bërëb bi tamit am na ñoo xam ne bërëb bañ nekk bañ fa ñëwee am na nu meloon defar nañ ko ndax yow bërëb bi nga ñëw bi nga fi ñëwee defar nga ko waxuma tabax ay tabax yu kawe te yaakaar naa ne ñu xam xadis xam nañ li jëm ci tabax yu kawe ak na ko yonent bi gisee sallallahu alayhi wasallam kon waxuñu tabax googu lan la fi yàlla bàyyi woon lan la fi yàlla saxaloon mu jiituñu fi ñu ànd ak moom ba waxtu wi dafa am sama mag ju baax ñu wax Cheikh Abdoulaye mu wax ma lu wax ju gàtt fan yi ci gannaaw ne ma dafay toog ba ci yàgg mu jaaxle ndax yañ fi nekkaloon jël nañ leen fi bañ jeex tàkk des suñu ndong kon suñu xel war dal ci ne dinañ fi des ñun asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jaa ngeen jëf. sëriñ bi li mu wax leer na bi mu noppee ci nañ lañ war a sàmmee garab yi ak nañ lañ ko war a téye dafa dellu siwaat ci wàllu mbalit ndax wax na conséquences yi nekk ci mbuus yi mooy yàq gi mu yàq àll bi te kon suñu borom comme waxoon na ne li yàqute gi xew ci jéeri ji ak ci jaww ji ci loxoy doomi aadama yi lay dellu siwaat ñu xam ne kon loolu nekkul njëriñ ci ñun loolu itam mbir la moo xam ne xam gi dañu cey war ak jéem ci ay pexe waaye xeex bi day tàmbalee ci kaw muy ci état bi nga xam ne tey moo yor réew mi te am sañ-sañ ci jëlee ko fi ak ay pexe yu gën a kawe waaye ñi nga xam ne itam ñoo nekk ci suuf gi am nañ pexe yi lu mel ne que li mu wax ne moom mbalitum boppam da koy taal yooyu ay pexe daal bari na yoo xam ne meres na ko def ngir soññee ci lépp luy setal
loolu itam ci gàttal rek dañuy wax ne Serigne Touba bokk na ci aw yarinam maanaam root ak buub bokk na ci tarbiye gi mu doon def taalibe yi maanaam lu mel ne buub ci ponk taalibe la bokkoon waaw ndax boo xoolee Serigne bi ku këram lu set la woon wax nañ ne sax buñ koy buub dañuy buub di arrière nga xam ne duñ buub di joggi fañ jóge woon dañuy buub mboolem keesam yëpp dafa set kon sëñ bi fonkoon na environnement baax a baax yaakaar naa dañuy bañ a guddal waaye Serigne Chouaïbou Mbacké bis bi mu doon gis Serigne Touba ca nettali ba bokk na ci lim seetlu ci Serigne Touba nee na Serigne Touba ku silwise la waaye ku set la fa mu nekk yooyu ab xista la boo xam ne Serigne Chouaïbou ba muy gisanteeg Serigne Touba néeg ba mu ko fekkoon ni mu seteeg ak ni mu doon seetloo tànk Serigne bi ni mu seteeg ak yu bëree bëri nga xam ne kon Serigne Touba ku fonkoon ak set la fonkoon itam barab bu set kon itam loolu ñu bàyyi ko xel Cheikh Mouhamadou Amine Bara itam tàmbali ci liggéey ba am solo nga xam ne tey jii boo xoolee fii ay wéré di toll ci réew mi ak ci àddina bi bokk na ci li ko gën a mën a maanaam li ko gën a mën a défense muy fexe ba sàmmonteeg set kon nag Touba itam jaajëfal am nañ jaajëf ci réew moo xam ne àddina bépp dañ fiy daje lu mel ne que ren ci magal gi ak xew-xew yi ñuy tudd ak feebar yi ñuy tudd ci àddina bi kon ñu gën a bàyyiwaat xel set bu baax a baax set ci barab yi kenn ku ne nga buub sa kër comme ni nga xam ne noonu la nekkee di ndigalul sëriñ bi oto yi jël mbalit yi ñi war a bale seen kër bale ko génne ko su ko defee maanaam ñu bañ di taqal itam barab yi nga xam ne dafa sës ci kër yi ak fi gan ñi gën a bari loolu bokk na ci yaakaar naa li sëriñ bi bëgg a wax nga xam ne daal set daal lu am solo la waaye nag dañoo nekk période boo xam ne dañ ko war a gën a sàmmonteeg moom bu baax a baax ngir fi nekk nii dañoo nekk ci distance boo xam dañoo nekk ci diggante boo xam ne mawsim boo xam ne àddina bi yëpp ñi ngi wutal si Touba incha allahu taala loolu ñu sàmmaleel ko sëriñ bi dafa bokk ci yim gën a soxla xanaa kon ñu jàll ci sëriñ Chérif Bousso moom itam mu indi ay taxawaay yi nga xam ne environnement bi sëriñ bi doon waxtaane gis-gis yi ci lislaam am ak it indaale ci xëy na lu mënta ñàkk ci njàngaleem sëriñ bi su ko defee ñi ngi sant kilifa yi fi teew lu mel ne sëriñ Aboom Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké mi ngi fi sëriñ Cheikhum sëriñ Mouhamadul Muntaka mi ngi fi ak yeneen di kilifa yoo xam ne ñi ngi ci jotaay bi sëriñ Hamzatu Jaxate ak itam daayira Qurratu Ayni bi yëpp ñoom ñëpp ñi ngi nii ak kilifa yeneen yoo xam ne incha allahu su ci kanamee daañu ko gën a jottali incha allah. bismillahi arrahmani arrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain mbokki jullit yi fi teew ak ñi ñuy diglu ak ñi ñuy seetaan ñoo ngi leen di ziyaare ci waxtu yu tedd yi ci penc mu sell mi di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu def bi la jataay mu bokk ci jataay xam-xam yi nga xamante ne nii yonent bi da daaroon aw yiwu bare bare bari ni malaaka yërmande dañ fay wàcc bi barakati Cheikh al Xadim ginnaaw boobu nag ngir waxtu wu gàtt bi nañ jéem a tënk gis-gis bi nga xamante ne nii islaam am na ko ci wàllu bii waaye tamit naka nag ci ab jullit war a taxawee di sant suñu mag suñu xarit sëriñ Lamine ci jiital gi mu jiital lu am solo ci li nga xam ni mooy al bii waaye suñu waxoon al bii day dafa mel ni maanaam borom xam-xam yi day wuute nañ lool ci wuute gu bari ci lan mooy al biatu ndaxte boo delloo ca li ñuy wax al umuru dawliya ci wàllu international wala ci wàllu droit wala ci wàllu islam ñoom ñépp nañ xamle bii benn xamle bala te daanaka mooy doomu aadama ak li ko wër loolu mooy bii su ko defee nag loolu comme ay jullit lañ xëy nañ koy jàngate ci ni ko islaam gisee comme niñ ko waxee léegi buñ delloo ci alquranul karim ma nga naan wa awxaynaa ila muusa wa axiihi an tabawwa'a li qawmikuma bi misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu ssalaa wa bashiril mu'minin kon day mel ni foofu biya lam fay firi du leen lu may kër ca mooy doomu aadama ak li ko wër waaye wax dëgg yàlla war nañoo mën a xam ni islaam am na ay taxawaay yu am solo ci wàllu biya bokk na ci xadis boobu nga xamante ni ñun ñëpp xam nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ad diinu an nasiha diine mooy laabirante kon lépp loo xamante ne nii doomu aadama war na cee maa taxawe ba loolee baax rek ci diine la bokk te loola bii a ci la dugg waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na al imaanu bid'un wa sab'una shu'ba afdaluha qawlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaatatul aza an tariq waxoon nañu imaan day ay xaaj yu baree bari la
waaye li ñu ñor ci hadis bi mooy li mu wax ni imaatatul asa ani tariq mooy luy loraale te nekk ci yoon nga toppale ko wala lépp loo xam ne mën naa gàllankoor doomu aadama su ko defee mbalit mi sëñ Lamin doon wax da ci daal di dugg ak lépp loo xam ne taq-taq la bu mën a yàqal doomu aadama ci dund gi muy dund kon dafa mel ni yonent bi leeral nañu ni ñu ndekete setal sax ci gëm yàlla la bokk ndax dañu woon imaatatul asa ani tariq mooy lépp luy loraate rek soo ko toxalee ba yóbbu ko fa nga xam ne fa la war a nekk loolee ci ngëm yàlla la bokk waaye dafa mel ni quraanul karim tamit wax na ci lu bëree bëri ndax ku ne xam na ni aaya boobu nga xamante ne nii yàlla ma ngi koy wax naan wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak qaala inni aclamu ma la taalamuun muy aaya boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ko la muy wax du lenn lu may malaaka yi nga xamante ni dañoo fiire doomu aadama bi yàlla waxee malaaka yi dama bëgg a bind nit teg ko ci kaw suuf dañ ni ko kookee de boo ko fa indee yàq dong la fay nekke lépp lay yàq waaye yàlla de daa mel dañoo layal lay wu am solo inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa ni du ñàkk ci ñoom ñenn ñoo xamante ni dinañ defar kon loolee nañ fexe ba lay woowee ñu yàlla layal ci kanamu malaaka ya ñu taxaw ko taxaw boo xamante ni dina jekk ndax daa mel ni malaaka yi moom jot nañoo wax seen position bi yàlla waxee ni dama fi indi mbindeef mu ñun ko mbindeef yàqkat la waaye kon dafay mel ni loolee moo tax alquranul karim dañuy fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis mu wax benn hadis bu am solo mu ni am na ñetti mbir yoo xamante ni nit ñëpp ko bokk ñetti mbir yooyu mooy lan mooy almaau wal kala'u wan naar ndox ak gàncax ak sawara nee na ñetti mbir la yoo xamante ni nii ñëpp a ko bokk maanaam ñëpp a ko war a saytu kenn waru koo yàq loolee la continuer di wax yàlla digal ñu dundal suuf si te dundal suuf si yaakaar naa ni muhaafasa alal bii mooy ñu garder li ñu wër ak jaww ji ak jéere ji loolee ca la ndax yàlla dañuy wax dafa teral bani aadama ni laqad karramnaa bani aadama kon islam bokk na ci ay principe am mooy lépp loo xamante ni nii njurteef la wala gàncax la dañ koy wattu te loolee ci teral doomu aadama la bokk waaye kon dafa mel ni lépp lu mën a lor doomu aadama rek day araam ci wàllu xel ak ci wàllu sharia al islamiya loolu moo tax ma bëgg ñu seetlu aaya bii may bëgg wax léegi nii aaya bi mi nettali ci diggante qisatu qaabil ak haabil waaye ma ngay wax banaan fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaha min alxaasirin fa baasa allahu guraaban yabxasu fi l ardi li yuriyahu kayfa yuwaari sawata axiih qaala yaa waylata ajastu an akuna misla hada alguraabi fa uwaari sawata axii fa asbaha min alxaasirin waaye lu mu wax min ajli zalika katabna ala bani israila annahu man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ard aw fasadin fi l ardi dong mooma yem ci aaya bi mooy ku yàq ci kaw suuf yàlla dalaa nuróoleeg ku rey doomu aadama aw fasadin fi l ard mu ne ku yàq ci kaw suuf day yàq kay rey doomu aadama yéen a yem kon loolee war naa tax nit di te xam ni islaam taxawu na bii bu baax a baax waaye kon dafa mel ni bii bi mooy environnement bi wala li ñu wër dafa am place bu am solo boo xamante ne nii da koo taxawee ci li ñuy wax al axlaaqiyatul islamiya mooy jikko yi ak valeurs yi nga xamante ni islam da koo andi bokk na ci bi mu gën a saytoo mooy ñu góorgóorlu ba téye bii bi ba sàmmanteeg moom ndax islam dafa confirmer dafa soññee ci ñu respecté bii bi ci ñaari tomb yu am solo ba ca njëkk mooy fexe na ba ñëpp bëgg na ñëpp am yëg-yëg képp koo xam ne insaan muslim nga mooy ab julit nga war ngaa am ab yëg-yëg sa digganteeg bii bi nga commencé ko sa bopp li ñuy wax an nazaafa saxsiya mooy nga seet ci sa wàllu bopp ci aadaabul islaamiya yi mu digle waaye yemul foofu tamit an nazaafal jamaaiya mooy mbooloo mi set booy dem ci mbooloo na nga war a comportement ak na nga war a mel lépp mu bàyyi ko xel ak yu demee noonu waaye bu yemul ci loolu moom islaam dafa soññ ci ñu def tawaasun mooy équilibre googu nag ci laa bëgg a wax lu xaw a am solo mooy islaam garde na jaww ji ak li ñu wër waaye moom da cee am taxawaay bu am solo ndax tamit duñ ko def ñu ko yenn tubaab yi defee dem ba muy jublu ci loo xam ne am foo lay xaw a nduru di naan xayawaan sàngam kenn dootu ko rey wala jën sàngam kenn dootu ko napp moom islaam du ko gisee noonu day wane ni lépp loo xamante ni doomu aadama yi soxla nañ ko rek war nañ ko mën a jariñoo waaye nag yàq daal lay bañ
buñ ko soxlaa moom war nañ ko mën a jëriñoo waaye buñ ko yàq xëy na ñëw ci kanam gën a leer waaye kon dafa mel ni am na lu ñuy wax qiyam biiya islamiya mooy ay valeur yoo xamante ni nii islam da ko gis ci wàllu biia bi bokk na ci mooy qiimatul muhaafasa mooy day garder li fi nekk ba kenn du ko yàq waaye am na beneen tamit bu mu ci teg mooy istiglal mooy li fi nekk nañ lañ koy mën a exploiter bu am solo waaye tamit fahmu takayuf mooy li fi lu ñuy fexe ba créer lu bees ànd ak moom di dox ndax ñu ngi ci àddina bi ci jógee guñ fi ku mu ñetti tomb yoo xam ne islam da koo yittewoo lool mooy li fi nekk nga garder ko waaye tamit nga xool ni nga koy jariñoo boo xamante ne nii dina nekk ci njariñul doomu aadama ñetteel ba mooy tamit naka ngay def ba di créer lu bees di ànd ak moom xëy na gën a ñëw ci thème bi ñi xool yàlla di wax naan alam tara anna allaha ansala min as-samaa'i maa fa axrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa min aljibali judadun biidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu suud wa min annaasi waddawaabi wal an'aam mukhtalifun alwaanuhu kazalika innama yaxsha allaha min ibadihi alulama inna allaha azizun ghafuur muy aaya boo xamante ne nii xanaa lu nit gàtt-gàtt xam-xam di nga xam ni ci wàllu bii alay wax mooy montagne yeeg doj yeeg yu mel noonu ak yi wër doomu aadama mu def ko ngir kiimtaan waaye mu def ko ngir doomu aadama xam dañ ko koo andil te bu mu ko yàq waaye mu waxaat ni wa laqad ja'alna fi samaa'i buruja wa zayyannaaha linnaaziriin muy dama rafetal doomu maanaam asamaan si def ko noo xamante ne nii defin wu rafet la kon loole day mel ni defar akub taaral ak yéwénal lu islaam sàkku la loolee moo tax doomu aadama yàlla jox ko benn responsabilité bu mag a mag ci wàllu mu defar bi ak mu muhaafasa ko waaye mayees naa wax ni dafa mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu waxoon ci benn xadis bu yéeme waxoon na laa tatruku naara fi buyutikum hatta tanaamuun mooy booy nelaw sax lu mel ni làmp wala dara na nga ko gaaw fay lu mel ni bool na nga ko tëj bu doon jamono ji nga ni làmp courant bi wala dara wala ak fiil wala yu mel noonu yëpp na nga ci am comportement boo war a taxawee li ñuy wax farlu daal day mel ni ab jullit dafa war a farlu ba lépp loo xamante ni dafa jëm ci yàq bii abi bu mu ko def loolu yonent bi moo ñu ko digaloon ci bu yàgg-yàgg waaye daan na wax naan ittaqul la'inayni qaalu wa man la'inaani ya rasulallah qaala allazi yataxalla fi tariqi nnaasi wa zillihim muy hadis bu wér boo xam ne imaam muslim moo ko soloo mu ne na ngeen moytu rëbb yu bon yi ñu ne ko yu bon yooyu yan la mu ni mooy ki nga xamante ni nii day dem woon ak ngeen baal ma ci baat bi ci yoon wi wala ci këri nit ñi nga xamante ni islam dafa tere képp koo xam da ngay taqal fi nga xam ne al amakinul amma la mooy boulevard yi ak mbedd yi nga xamante ne nii public bi ñoo ko moom muy lu am solo loo xamante ne nii meel muhaafasa al bi'a mooy luy jëm ci wàllu setal gi nga xamante ni moom la ñuy def muy lu am solo loo xam ne qiimatun islamiyya mooy valeuru islam bu am solo la moo tax yonent bi tere woon nguy dem woon ak wala kuy tuur ndox ci foo xamante ni amakin amma la mooy ay place yoo xam ne place publique la waaye dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ay feebar yoo xamante ne nii ci ndox mi lay jóge teel na koo xam ndax li nga xamante ni dafa waxoon ci benn hadis daan ni laa yabulanna ahadukum fil maa'i daa'imi allasi laa yajri suma yaxtasilu fiihi bu kenn dem ci benn ndox moo xam dafa taxaw benn place maa'u daa'im allasi laa yajri mooy ndox mu taxaw benn place bu ca kenn tuur ndox di ca sanguwaat te loolu yaakaar naa médecine moderne bi ñu ngi doog a xam ni ndekete loolee day sabab ay feebar yu bon a bon am na benn feebar boo xamante ni ci gàttal kum dal al-iyaasu billahi day tuur ndox deret loolee moo koy jox mooy ndox moo xamante ni dafa nekk benn place mu ciy dem àll wala yu mel noonu ca yent bi da koo tere woon ci bu yàgg-yàgg kon dafa mel ni islam yi teewoon na foofu ci wàllu bii abi waaye xool leen aaya bi wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha mooy bul defar ba pare di yàq bul defar ba pare di yàq kon foofu la islam amee ràññiku ak réew yi ci des ndax réew yi ci des dañ defar waaye dañ yàq Sëriñ Lamin tudd na fi ay mubaadaraat yu am solo yu ñuy def ay initiative waaye réew yooyu di def yooyu di Amérique ak keneen ñoo yor usines yu mag ya ñoo yor yi nga xamante ne nii day jóge ci maanaam ci doomu aadama ci istinaa bi di dem ci jaww ji di yàq jaww ji di yàq tabaxa cause bi nekk ci kaw di yàq yu bëree bëri ñoom ñoo ko def te bu dee islam nag moom wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha bul defar ba pare di yàq bul yendoo tabax ba ngoon jot nga yàq kon islam nekk dafa ràññeeku moom daan la boo xasee defar waratoo yàq kon bokkut ak ñi nga xamante ni ñoom dañuy andi ay shi'arat kaziba mooy dañuy wax ni ci kaw ay symbolisme di wax rek waaye lu ñu defar dañuy yàqaat mooy Amérique ak la ko wër ak réew yu bëree bëri yu bëri ci problème bi ñoom la cancer yeeg feebar yu bëri yëpp seen usines yi ak seen li ñuy lakk ci taaqa
moo ci énergie mooy li nga xam ni moo gaañ doomu aadama yi kon nag alxuraan na moom dañu waa tufsidu fil ardi ba'da islaahiha kon loolu lu am solo la waaye nañ xool ci nusuus yi bari gom bari yàlla mi ngi waxaat naan mi wax ci di am ko yoo xam da koy kii mooy koo xam da koy ŋaañi yu méttee métti mooy wa isaa tawalla saa fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasaad mooy ki nga xamante ni nii day wane ni moom nit ku jëm fenn la fekk yoo am naa feeq bu mag a mag la bu jógee du def looy lenn lu may yàq alxars wan nasl xars wan nasl nag daanaka mooy biya mooy li jëm ci wàllu mbay mi ak li jëm ci wàllu njurteef li moo xam nit la moo xam xayawaan la kookee nga xam ne loolu lay yàq ba pare na xam ne wallaahu laa yuhibbul fasaad yàlla bëggul yàq kon loolee ab julit war na ko bàyyi xel waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon soññee na ci ndox dafa war a set ci misaal waxoon na ni isa stayqasa ahadukum min nawmihi fala yaxmisu yadahu fil inaa'i hatta yaxsilaha salaasan fa innahu la yadri ayna baatat yaduhu muy hadis boo xam ne yaakaar naa ni bu ko julit ñëpp tat bii xoon dina dindi lu bëree bëri mu ni boo yewwoo bul jekki-jekki sax dugal sa loxo ci ndox te raxasoo ko ñetti yoon moom loxo yi ba mu set wicci ndax xamoo sa loxo fu mu nekkoon ak fu mu fanaan loolu lépp ba ci sew sewaan yi nga xam ne doo ko bàyyi xel comme ni ko sahaaba yi daa waxee yonente bi avant muy faatu xamal nañu lépp lu ñu war a def kon loolee moom muhaafasa al bii ak nasaafa ak saxsi rek la ci jublu woon loolu moo tax jaabir naan yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañoo digaloon ñu tëj suñuy bool di tëj suñuy robinet maanaam masalan boon jamono ji di tëj suñuy mbuus di takk la ñu war a takk loolu yaakaar naa mag ñu baax ñi Serigne Touba ak ñu ko wër ñëpp am nañ ci taxawaay bu am solo ci maanaam li nga xam ne mooy saytu ak li nga xam ne mooy farlu ci yu bëree bëri loolee day dugg ci biya waaye am na benn qaayida bu mag a mag boo xamante ni islam dani laa darara wala diraaran mooy loraange dafa amul kenn warut a lor kenn kon ki nga xam ne day taqal wala mu tabax ci fi nga xam ne waree su fee tabax wala mu andi mbalit foo xam ne waru koo andi na xam ni islam maye nañu dindi loolee ba mu set wicc ndax laa darara wala diraaran mooy bu kenn lor kenn ndax li ñuy wax al maslahatul amma tuxallabu ala al maslahatil xaasa mooy nit ki léeg-léeg mu ne am loo xamante ni intérêt personnel am la tax mu bëgg kaa jariñoo waaye bu boobaa islam day bañ danaan léeg-léeg li nga xam ne fi intérêt général la ñuy utiliser mooy bu kenn lor kenn kon lépp lu fi nekk ci kaw jaww ji ak suuf si tanar a yàq islam maye nañu jëlee ko fa te lenn benn tooñaanga du ci am benn bakkaar du ci am benn toor du ci am xanaa ci xëy na mees na koo defee ci tariqa diplomatie bu ñu ko mën a defee waaye jëmi dindi ga moom du wàññi dara bu fekkente ni luy lor la ndax laa darara wala diraaran waaye alxuraan mi ngi wax naan wala tabqil fasada fil ardi inna allaha la yuhibbul mufsidina mu fees dell ay aaya wa min annaasi man yu'jibuka qawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam wa isa tawalla saa fi l ardi li yufsida fiha wa yuhlika alxarsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad yaakaar naa aaya boobu ku ne xam na li muy wax ci wàllu yàq rek lay tere waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam yëmut foofu dafa soññee ci mbay ak jëmbat muy lu am solo nañ seetlu hadis bi yonente bi dafa wax ni laa yaxrisu almuslimu garsan wala yazrahu zar'an fa yakulu minhu insanun wala dabbatun wala shay'un illa kanat lahu sadaqa nee na doomu aadama day su jëmbatoon ak garab wala mu mbay am mbay wala mu jëmbat benn xeeti gàncax bu ca nit lekkee wala doomu aadama na xam ni loolee ab sarax la kon sëñ Lamine ci wax gi mu wax ci soññee ci garab yi day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ci njëkk a soññu nee na boo jëmbatoon ak garab lu mu ndaw lu ca lekk rek xamal yaa ngi am sarax tuyaaba joo xamante ni nii dana la ramm yawmal qiyaam te fa nga nekk dana la fekk kon loolu kenn mënu koo wedd ci islam wooye gum woo ci jëmbat garab jamono àdduna bépp loolu la ñuy jooy mooy atasaxur mooy Sénégal ak faneen mooy désert bi di gën di bari kon dafa mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam junjoon nañu loolu bu yàgg ndax neewoon na kat képp ku jëmbat garab rek xamal ni def nga sarax boo xamante ne nii xamoonam toll waaye waxaat na xadis bu yéeme mu ne man ahya ardan maytatan fa hiya lahu ku fekk suuf soo xam dafa dee ba gent nga dem dundal ko dëkk fa yaa ko moom loolu su ko waxee jublu ci lenn lu soññ nit ñi ngir ñu dundal suuf si loolee la Sëriñ Tuubaa xamoon teel koo xam tax muy sanc ay dëkk di sanc ay njënde di yebal ay mag ci dëkk sàngam ak sàngam ñu dem fa loolee fi min ihyaa'il ard kon Sëriñ Tuubaa ku teel a dégg te aalimul islam la waaye ku teel a xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay bëgg-bëggam la loolee tax hadis boobu yonent bi ni man ahya ardan maytatan fa hiya lahu loolee tatbiix na ko pratiqué na ko ci côté bu ne kon loolee yonent bi su ko waxee jublu ca leen lu soññee kese waaye kon waxaat tamit lu yéeme mooy ba mu waxee ñu soññ ci maanaam ñu jëmbat garab
dafa am lu mu tere nee na képp ku dagg garab ak déem la wax foofu waaye misaal garab la bëgg a wax képp ku dagg garab day ni nga xam ne yàlla jël na sa bopp jëmale ko sawara man qataha sidratan sawaba allahu ra'sahu fi nnaari rawaahu abu daawud hadis bu wér la mu ne képp ko dagg ak déem xamal ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala jëmee na sa bopp sawara loolu waxi ne yonent bi la mooy dak lu garaaw nga def loo xamante ni mën naa dugal sawara muy dagg garab kon da ko doon tere loolu ku ne xam na ko ci siiraam buñ daa geer buñ rey xale buñ rey jigéen buñ dagg garab loolu la daa wax kon ku ne xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amara al muhafasati alal biati mooy yàgg na koo digle waaye kon mayees naa wax ni bu dee solution yi nga xamante ne nii sëñ bi andi na ko fi day mel ni mayees naa wax ni problème am na bu problème amee nag nga xam ni problème am na mooy tax solution mën a ñëw mooy na ñëpp xam ni bii abi ci islam la taq waaye bii abi tamit ci suñu dund la taq te dañoo istihmar ci ard bi ca ard bi comme que ñu ngi fi foog ñu dundal ko waaye tamit na doomu aadama jéem a muhaafasa al bi qadral istitaa ndax xam ne zara bi ak xars bi mooy njëmbat yi ak li fi nekk mbirum doomu aadama la yàlla moo ñu ko jox muy suñu teraanga waaye tamit bokk na ci solution yi mooy nañ fexee jëfandikoo yoon yi nga xamante ne nii réew ya ñu raw ci côté boobu moom lañ jëfandikoo fu mel ni Siin nañ xool ci ñoom ci wàllu mbay xam nañ daan def ay xeeti mbay yoo xamante ne nii ndox ma du bari waaye dañ am gàncax bu baree bari Sénégal kon mën nañoo jëfandikoo loolu mën nañoo jëfandikoo xeeti mbay yi ñu am waaye mën nañoo jëfandikoo tamit mbay yu bees yi waaye li yàlla gën a may Afrique te mooy ataqatu shamsiya mooy énergie solaire bi loolee mënees na ca jariñu bu fekkee dañuy jooy di tiit naan pétrole bi dina jeex fekk juróomi fukki at wala yu mel noonu waaye lan moo tax Afrique am jant boo xamante ni 24 saaxa day am jant boobee mënees na ko istixlaal kon day mel ni duwalul kubra dañoo teg ay pression ay doxóot ndax xam ne loolu intérêt Afrique la loolu moo tax nangu ñoo tatwiir ataqa shamsiya ca lépp loo xam ne pétrole mën na ko jant bi mën na ko kon yaakaar naa ni tabiatullahi moom ñun ko comme ay jullit xëy na li hunaaka farq bayna tawakkuli wa tawaakul ndax waa ji ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wàcc gileem nga fa la ñëw nuyu ko yonent bi ne ko maa baalu jamale ko sa gileem gi lu ci xew mu ko damaa wakkilu ci yàlla lu mu ko wax irbit jamalaka wa tawakkal ala Allah demal yeew sa gileem gi ba pare nga doog a wakkilu ci yàlla kon li ñu bëgg a xam ñun comme islam duñ dàq ni maanaam xëy na ay xalaat wax na ni pétrole dina jeex wala problème dina am waaye nag wakkilu nañ ci yàlla ci côté waaye tamit islam nangu na ñu jël jëfandikoo lañ am bu fekkee dañ koo aajowoo ndax itam li ñuy bañ daal mooy tëj bunt bi ba mu tëjee lool ba nga xamante ni duñ nangoo jëfandikoo dara wala ñuy tere naan kenn du napp fii wala kenn du def lee ngir ay nasariyaat yoo xamante ni mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg ndax yàlla mi ñu andi ci kaw suuf si wax dëgg yàlla moo ñu mën a dundal te xam na li ñu fi ñuy mujj ca itam suuf si ñoo ko moom wala xadd karam naa bani aadama israaf daal la bon yàq bon waaye nag ngay xatal mbir mi xatal goo xamante ni nii da ngay bañ kenn jëfandikoo fi dara moom loolee comme ni ko yenn tubaab yi gisee ak di tere ak ci di ko teg ci ay naxaate loolu moom ñun duñ ci d'accord waaye li ñu bëgg a wax kon mooy hunaaka badil am na lu ñu mën a remplacer mbir yi ndax yàlla li ñu jox ci taax kenn xamul nu mu toll am na ñu gis nii rek maanaam weer wa dong bis bu ñu ko utiliser dafa nekk ci énergie ëpp na waa addina kenn xamul nu mu toll ci énergie bi kon bu ñuy tiitloo naan ñu pétrole lay jeex waa nangam lay jeex waa nangam jeex ñun ay julli lañ yoo xamante ni gëm nañ ni yàlla moo ne woon nahnu narzuqukum wa iyyahum yàlla mi ñu dund mi ñu bind moo ñuy wërsëgal waaye nag islam moom ka fikra mun fatiha dafa ubbeeku bañul kenn ku tax tiit bañul kenn ku xalaat ndax xusu xisrakum la wax mooy na ngeen préparer mbir yi préparer nag weesu wut ngay jàng di gëstu di xam ni lii lu nar a yàqu la nga taxaw ca taxawaay ba war a waaye nag bul feri ndax na nga xam ne yàlla subhanahu wa taala moo la fi indi ca moo la ma dundal kon daal ci gàttal islam muhafazana al bi'a ci côté yëpp digle na ko ndax itam képp koo xamante ni da laa andi ci kaw suuf si am nga responsabilité sa bopp la ko commencé sa kër ca mbedd ma sa dëkkandoo ak lépp loo xamante ne nii mi ngi ci jéere ji ndax li muy wax toujours day tudd al bahr wal al ard wa sama lay tudd ak la ca aju kon loolee lépp islam daal mooy bi'a ndax li bi'a bi mënoo ko see ko tàqaleeg islam moo tax maayir dawliya yëpp niñ koy taxrife mooy na ko islam taxrif donc mooy majmuatul anasir at tabiiya wal istinaiya allati tuxiitu bil insaan wal xayawaan wan nabaat mooy mboolem li wër doomu aadama rek loolee bi'a la ca loolee moom la ñu fi yàlla andil pour ñu dundal ko addina bi waat na sa nasibaka mina dunya dong maa nga ko jox misaal ci yittewoo gu ñu war a yittewoo ci bi'a ak lu ñu wër kon ñu ngi sant mbokk yëpp xëy na waxtu yi moo gàtt li ñu bëgg a wax lépp mënuñu koo wax
di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dundal lii nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon ci dëkk bi ci ñu ko taxawee mu nekk loo xam ne lu war a continuer la te lu am solo la waaye bu mu yem ci ay nasariyaat kese ay théorie kese waaye na nekk lu ñu pratique xalaat bi fi sëñ bi wax nii léegi mooy nañ wut ay taxaaluf ay mbootaay yoo xamante ni ñi ñoo yittewoo mbalit mi mën naa am njariñ réew yi ñu ngi koy jënd si fii ci Afrique di ci def leneen même taaxa bi ñu ngi ko ciy def même énergie courant bi ñu ngi koy génne ci mbalit léegi ak yeneen yoo xam ne am na njariñ kon daal waaye li ñu bëgg a wax rek mooy suñu xam-xam yi ñu fi wax bu mu nekk xojjatun alayna waaye que ne nekk xojjatun lana mooy théorie yi bari na lii benn borom xam-xam noonu wax naan Sénégal masala boo gis wala mbir moo gis rek domaine boo gis rek jàngat nañ ko ba pare waaye dañ koy teg ca troile denc loolu nag moom mooy problème bi kon al amal bil ma'lum gi oustaz wax léegi loolu la ñu war a def mooy suñu problème mooy xam nañ problème yépp xam nañ solution yi walakin la tutabiq waaye nag kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu musal ñu ci loolu kon daal nañ góorgóorlu ci liggéey te xam ni Serigne Touba loolu moo tax mu réussir yonent bi loolu moo tax mu réussir loolu moo tax mu sensé ab société am 2300 kenn mënu ci sensé ab société ci ay waxi kese waaye da ko pratiquer kon pratique mooy lépp wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin xam naa ngir njëkkanteeg jotaay bi ñu jox Serigne Khadim Syll mi nga xam ne mooy yëkkati kàddoom ci turuk njabootuk Serigne Massamba Khary Syll ak mboolem Tayba di ziyaara itam Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Chouaïbou di kenn ci njabootuk Tayba di njaboot ci soxna Ami Syll di kenn ci jotaay bi tey jàmbaara ci lool ànd ak liggéey bi daayiratu Xurratul Ayni ci at yëpp waaye tey ji yàlla dogal bis bi bokk ci bis yi nga xam ne séddoowu ko kenn bisu boppam la waaye loolu itam mu am ci ay taxawaay yu rafet moo ak mbokki Tayba yëpp kon incha allahu taala ñu bàyyi xel ne bokk yëpp nañ xaar ba jataay bi jeex ndax dafa bokk ci nu daayira bi di doxee mooy bis bu yàlla sàkk dafay tànn ab thème boo xam ne dafa dëppook jamono ndax jamono ji jamono la joo xam ne ay gan dañuy jóge fu sori di ñëw ci dëkk bi di xool si lan mooy njàngaleem Serigne Touba jaadu na nag penc muñ dem fekk fa xam-xam boo xam ne dañ ko fa waxtaane fekk ne itam ñu waajal li mënta ñàkk ci àdduna yëpp ñu xam ne Touba jël nañ seen matukaay ci yenn fànn yëpp loolu moo waral tey jii ñu tànn fànn ak environnement muy la am solo loo xam ne boo xoolee àdduna bi yëpp dañ ciy coow di ci wax xataa sax ci école yi dañ ko fiy jàngalee bokk na ci sax loo xam ne dañ koy ilzam élèves yi télé maanaam élèves yi mu bokkaale ci programme mu njàng nga xam ne tey jii xale bi dañuy xool nan lañ mën a nan lay sàmmonteeg fa muy jàng sax kon rek su fekkente ne xew-xew bu toll nii dafa xew muy màggalu Touba di dajekaayu àdduna bi yëpp ñuy waxtaane lu jëm ci jaww ak lu koy setal ak lu koy aar loolu jàpp naa ne ci waxtoom lañ ko waxtaanee waxtaan wu rafet bi ci Serigne Mouhamadou Lamine waxtaan rafet na lool yoo rawat na nag wàllu mbale mi nga xam ne tey fan yi yëpp ci lañ nekk di ndigal loo xam ne mooy ndigalu Cheikh Sidel Muxtaar taxawaayu mbir moomu ci lislaam la ci Serigne Cherif bu sa wax lépp ak la ci taxawaay ci Serigne Touba ci am njàngaleem loolu lépp leeral na ko Serigne Khadim résumé ko tënk ko kon loolu mooy waxtaan bi nga xam ne tey moom lañ tànnoon ngir waxtaanee ko Serigne Chouaïbou Mbacké léegi nag kon kàddu gi ñu ngi koy jël jébbal ko Serigne Khadim Syll mu waxtaan lenn ci Serigne Massamba Khary Syll digganteem ak lislaam ak digganteem ak Serigne Touba su ko defee nag loolu incha allah bu jeexee xam naa kàddu yi foofu lay war a yem wala ñu dégluwaat ba xam yan kàddu moo ci mujj pour ñu tëj jotaay bi hada wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu kon niñ ko tàmbalee woon rek ci jiital sunuy kaddu ci nuyu ak siyaara kilifa yu baax yi fi nekk yépp kon ñu yeesal ko rek jël nuyoo bi nag gannaaw bu njegee ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi ngi fi et teg ko ci loxoom mu jàllaleel nu ko ci magam yu baax yi mu bokkal Cheikh Chouaïbou yépp waaye nuyu nag bu baax a baax a baax bokki jullit ak bokki taalibe yi fi nekk yépp kon ci ndigalal maam Serigne Deqale Syll mi nga xam ne moo fi teewal tey magam di kilifaam
wala ay magam di kilifaam te ka ci jiitu di maam Serigne Touré Sill mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Mirina Sill ak rakkam maam Ousmane Sill ñi ngi yëkkati ay kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci mbooloo mi di daairatu Qurratul Ayni ci bis ak jataay bu mag bii nga xam ne jël nañ ko jagleel ko Serigne Massamba Khary Sill ñu gën koo xam ci Serigne Mirina Sill ngir feddle ko kóllëre gi nga xam ne moo jaaran diggante Serigne Mirina Sill ak Seexul Xadiim waaye diggante Serigne Taïba Dakar Madou Ndoumbe Mar ak Serigne Mor Anta Sali muy loo xam ne maam Serigne Deqale nee na mboolem xolub njabootu Serigne Mirina gépp ak i taalubeem ak xolub mboolem bokki Taïba yépp ak kokki sedd na ci lool ndax cër la bu rëy boo xam ne lañ leen ci ameel ci ak cant ak ngërëm mën naa am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem kon nee na mi ngi sant bu baax a baax daayira bi ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne dañ koo am te pàcc bii bokk ci li ci ëpp solo ndax dëgg la ni ñu ko tërale di tànn benn thème boo xam ne thème d'actualité la waxtaane ko gàttandoo ko màggal gi lu am solo la waaye jël gi ñuy jël jëmmi jataay boobu itam di ko terale kenn ci mag ñi nga xam ne dafa am lu mu seqan ak Xaadimu Rasuul loolu itam lu rëy rëy la lu lislaam santaane soññee ca bu baax a baax ba tax na kon maam Serigne Deqale nee na ci turu ay kilifaam mi ngi sant bu baax ak gërëm daayira bi di leen ñaanal yàlla defal leen ci daraje seen maam lu kawe seen njort ci seen liggéey bii ñuy def seen xol sedd na guy et kóllëre gi ñuy dundal nag dafay nekk kóllëre goo xam ne gu yàgg la ndax kenn ku ne xam na diggante wala ku xamuti dégg nga diggante Serigne Taïba Dakar Madou Ndoumbe Mar ak Serigne Mor Anta Sali ndax ci seen kóllëre mi ngi tàmbalee ci bi ñu nekkee ci wàllu daara di sakku xam-xam ngir fas yéene bu ñu noppee mën a taxaw seen diine ak seen société ñi ngi njëkk a daje ci daara ci Deqale ci daara yi Serigne Massamba Anta Thiébo mi nga xam ne moom la Serigne Mor Anta Sali duppee Serigne Massamba mii wala moom lañ duppee Serigne Massamba mii gannaaw bu Serigne Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ndax wax nañu ne mooy ki nga xam ne gannaaw bu mu ko jàngalee sax moo ko njëkk a initié ci xaadiriya lu jiitu muy dem ci Cheikh Sidiya kon seen sëriñ boobu di Serigne Kokki Massamba Anta Thiébo moo leen jàngal ci Deqale ba lépp loo xam ne xeeti xam-xam yi nga xam ne moom lañ baaxoo jàng ak a jàngale ci Kajoor ak Bawal ak Njàmbur ñu jàng ko lépp waaye ngir yokkaat seen xam-xam nag ca lañ digee laxasaaywaat gàddaay dem Saalum ci dëkk bu ñuy wax Mbamba Sall ci kër Serigne Mouhamadou Bamba Sall fa lañ mottilee seen xam-xam làqe fa it ngërëmul seen kilifa googu ba mu xamal leen ne mboolem dongo yi fi jaar day bàyyi koo Kajoor ak Bawol ak ci Saalum gii ma dëkk bari nañu lool waaye ngërëm li ngeen fi jële day kenn ku fi mës a ñëw ku leen fi jiitu jëlewu ko fi te jàpp ma ne it keneen ku fi ñëwaat seen gannaaw dana ko fi jële te bu fekkee ne ngërëmal Cheikhul Muallim cib taalibeem dana barkeel dana ko jariñ day
sama ngërëm lii bis dana ñëw jeexit ja ñépp gis ko ci seeni njaboot ne leen nag njagam yàlla joxuma doom maa ngi sàkku kenn ci yéen ku nekk bu ko yàlla joxee ak njaboot na am ku ma ca tuddee séddee ma ko ndax la nga xam ne bu ma amoon ay doom bu ma demee ba liggéey bii may liggéey nekkatuma fi am ku ma ca wuutu ndax doom yooyu ngeen ma tudde barkeb tudde gi ngeen ma ko tudde nekk lu wuutu li ma war a am ci samay doom muy lu am solo ñu bàyyi ko fa nag dellu si sëriñ Mor Anta Sali daal di dellu si Mbàkke Bawol gii nekk fii fa tabaarakallaahu dekkal daaray ay maamam surtout maamam maaram nekk diggante Mbàkke Bawol ak xuru Mbàkke te mu yoon njàkkaan gi nga xam ne fa leen nijaayam nekk waaye sëriñ Mor Anta Sali sëriñ Tayba Madou Ndoumbé Maar moom dellu si Bawal ñu sunu bokki njaayeen yi nga xam ne tey ñoo fa dëkke tey dogal ko fii mu dëkk tey mu tudde ko Tayba Dakar waaye ci biir kóllëre nag gu rëy gu am seen diggante bokk na ca gannaaw ba lañ ko gën a màndargaale moo di bi nga xamee ne dellu siwaat nañ ba sëñ Tayba Dakar Madou Ndoumbé Maar toll ci war a samp kër kii nga xam ne moo di Maam Mor Anta Sali daf ko wax ne ko man day am naa jigéen boo xam ne xam naa ci moom jikko ak diine joo xam ne yow rek yaa ma ca doy te yow li ma xam ci baax ak bëgg a liggéeyal islaam dëkkoo jigéen ju mel noonu rek moo la ci mën a dimbale ne ko Asta Mbàkke la tudd mu yëkkati ko jox ko mooy ki jiitu ci kër sëriñ Tayba Madou Ndoumbé Maar muy jigéenub sëriñ Mor Anta Sali foofa lañ tàmbalee ba sëriñ Masamba Asta mi nga xam ne mooy taawu sëñ Madou Ndoumbé Maar maanaam soxna Asta Mbàkke moomu mooy way juram xam ngeen ne sëñ Tayba moomu it ba mu demee ba war a sëbb kër dafa delluwaat kër nijaayam ñu daal di dafa delluwaat kër nijaayam ñu jox ko soxna Asta Mbàkke kër nijaayam sëñ Madou Ndoumbé Maar mu jox ko doomam bu ñuy wax soxna Asta Mbàkke mu am ca sëriñ Maseer Sill ak sëriñ Mor Asta way jur sëñ Abdou Samad mii ak Baye sëriñ Sill way jur sëñ Mahmoud Sill bundu la sëñ Maseer moom it ba mu demee ba war a sampaat kër mu delluwaat kër nijaayam Xaadimu Rasuul ñu jox ko soxna Mariama Kunta rek ki Seex Muhammadul Fadil ba xam ngeen ne ca la am sëriñ Maxtaar Mariama Kunta ak soxna Mbedd Sill kon loola di lu rëy foofu sëriñ Mirina ba tey nag ci biir kóllëre googu nga xam ne tey moo jaar diggante sëriñ Madou Ndoumbé Maar ak sëriñ Mirina bokk na ca Tayba Dakar dafa nekk université islamique populaire ni Pire melan xalaa xaraari Pire ak Kokki xam nga ki Pire ak Kokki bu ñuy wax ay université islamique populaire la woon du woon ne jëmmi genn kër wala benn jàngalekat moo boole woon di jàngale ay matières yu bari waaye dañoo nekkan dëkk yoo xam ne ay doomi soxna dañuy gàddaaye ci ay barab ñëw benn di fa noor si wala ñu di fa noor ak a nawet kenn ku ne am matière booy jàngale nga xam ne tey da nga mën a dem ci fukki jàngalekat te loolu mooy mu xaw a mel ni nii Touba melan ci jëmmi yin ci gannaaw da ngay ñëw ci kër Serigne Souhaïbou fekk fi Serigne Abibou am téere bopp fi nga koy jànge boo fi jógee dem kër Baye Cheikh Sey boo fi jógee dem gene kër Serigne Assane Boussa boo fi jógee dem kër Serigne As Jaxate ak ñeneen muy fànni xam-xam yu baree bari Tayba Dakar it dafa mel noonu yàlla dogal ci biir kóllëre googu Serigne Mor Anta Sali miin gu mu miin ak xaritoo gum xaritoo ak Serigne Madou Ndoumbé Maar dafa taxan ba mënu koo gëj a gis
ba tax dafa koo jagleela noor bi lépp waxtu fermango rek fi lay ñëw ba bu ruuj jotee sax day yabal donga yi toll ci ruuj waaye fi lay nekk léeg-léeg ba bët sëb bi ci Taïba Dakar ñu sampal ko fa takkal ko fa ay néeg sampal ko kër goo xam ne bu ñëwee fa lay dugg moom ak njabootam di jàngale. jàkk ji itam ñaare bu fekkee ne sëñ Mor Taïba Dakar jiite na suba ak tisbaar takkusaan ak tibis ak gee sëñ Mor Anta Sali moo koy jiite. kóllëre googee mooy wéy ba tax ngeen gis doomam ji yox soxna Kumba Taïba ñu di ko soxna Asta Taïba Dakar la ganee adduna ndax soxna Coro la daan faral di àndal di fa nekk ba fa la ganee adduna ñu naa ko Kumba Taïba te fekk na soxna Asta la tudd waaye gane gum ganee foofu moo tax ñu naa ko Kumba Taïba. kóllëre googu itam nag moo tax ba bi nga xamee ne sëriñ Mor Anta Sali génn na àdduna moom la digee woon ne na ko jiite moo ko jiite moo dajale mbooloo mi yëpp itam waxtaan ak ñoom dégg leen ba mawxib bi nga xam ne moom la ñu am te mu jiite woon ko ak Xaadimu Rasuul ñëpp dégg nañ ko loolu lépp ci kóllëre googee la demee woon. jamono yooyee nag muy nekk Taïba Dakar dafa wëlëre woon toon lool nag moom dafa daan àndaale moom Xaadimu Rasuul dafa am jamono yoo xam ne da daan àndaale Xaadimu Rasuul ci diir boobu yooyu yëpp moom Sëñ Mor Anta Sali mu maase ak Sëriñ Mirina Sili mi ndax gis naa sax ci kayit bi 1944 waaye xam naa njuumte la ndax boo defee 1944 ba 1947 Sëñ Mirina day dund téeméeri at ak ñett te Sëñ Mirina téeméeri at juróom-ñeent fukki at ak juróom wala juróom-ñeent fukki at ak juróom-benn la dund loolu moo dëppoo ak 1952 yi ñu wax ndax nee ñu benn at la magi Xaadimu Rasuul kon 1952 yi mooy li wér ñi yor kayit gi ñu wéral loolu da daan ñëw di bu ñëwee nag wax nañu ne bokk na ci kóllëre ga comme ndeyam soxna Xari Jaxate moom Sëriñ Mirina dafa nekkan ku bari barke koo xam ne daf daan def saa yu xëyee rek maanaam doomi soxna yooyu nga xam ne tey dañoo ñëw gàddaay ñëw di jàng si foofa dafa jaayante woon ak boromam di leen defaral ndékki maanaam laax bu ànd ak ya ci war a ànd yépp daf ko jaayante woon ñu wax nag ne ci loolee bokk na ci ñi nga xam ne ña jiitu woon ci ñi mu taxan muy def loolu Xaadimu Rasuul ndax dëddu gi mu dëddu woon ba daanaka sax buñ koy woo añ wala ñu di ko woo ndékki te fekk ko muy naafila wala mu nekk ca la mu war a nekk du ko bàyyi ba léeg-léeg comme ni daara mel dañuy lekk sax bàyyi ko waaye loolu nag soxna Xari Jaxate gendiku ko bu baax a baax a baax di ko bàyyi xel bu baax a baax ci yooyu ba ci biir loolu ci la wëlërente baneen wëlëre ak Sëñ Mirina bu baax a baax a baax muy Sëriñ Masamba Xari Si muy kóllëre goo xam ne gu yaatu la ba yàlla dogal Xaadimu Rasuul woote te bi mu wootee wooteem bu rëy ba te jaar fi yëpp itam bokk na ci xam nga lim njëkk a def bi muy daata tëral benn programme mooy def li ñuy wax étude de terrain dem ci foyer religieux yi fi nekk yëpp xool méthode bañ fay jàngalee ak nañuy jàngalee xool itam lañ fa war a soppi ak lañ fa war a jël moom lay wax fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yeddi umri ithaaba li xusni sannin zannin xaadal ixtisaaba ca wëreelu googee mu doon wëreelu bokk na ci fi mu jaar ba yendu fa Mirina Sill booba tuddagul Mirina guy géwél la tudd Sëriñ Mirina yendoo ko ba ngoon mu yëkkati mbalaan mu rafet ci mbalaani tëndan yooyu nga xam ne mag ñi dañ ko daan yor jox ko mu jóge fa jaar ndigal kër Sëriñ ma jubbu jigal mu jox ko fa addiya mbaam mu dem ba Taïba Dakar kër Sëriñ Taïba Dakar mi nga xam ne doomi bàjja na ma jox ko fa la jóge doog a jàll wajja ak yeneen dëkk yu bari nga xam ne kon ñu yeesalaat kóllëre ga ci diggante boobu muy kóllëre goo xam ne kon gu yaatu gu rëy la
bi Xaadimu Rasuul wootee nag yàlla dogal na sëriñ Masamba Xari moom gannaaw bu sëriñ bi demee ci géej gi ba dellusi ba dem gànnaar ba dellusi ba nekk ci yéen foofa la jaayantee lu waral loolu ñoom ñaar muy Xaadimu Rasuul ak sëriñ Masamba Xari ñoom ñëpp seeni ñaari waajur taalibey xaadir lañu woon yoo xam ne Cheikh Sidiya moo leen joxan wérte ba ci Xaadimu Rasuul ci boppam Cheikh Sidiya moo ko yeesalaat sëriñ Mirina it nekk seexu xaadir bu teel a seex lool bi muy sañc guy géwél mbooloo mu bari la àndal ci ay taalibe yu muy jàngal alxuraan ak xam-xam waaye li mu àndal ci dongay tërbiye wax nañ ne ëpp na ñaar fukki dongo mu deen tërbiye an tariqatul xaadiriya ñoo gor Mirina ak la ko wër lépp ba mu àggal muy dongay tërbiye mu nekk seex boo xam ne seex la boo xam ne al murabbi ci tariqat maanaam alxaadiriya géeju ci lool bi yàlla dogalee nag sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi comme niñ ko waxee dem gànnaar ba ñibbisi ba ñëw ci yéen lu jiitu muy ñëw ci yéen bi mu wàccee Ndar fan yam fa am moom Seexul Xadiim ngeen gis ndaw yi di baagante tubaab bi di ko wax fan la gën a tànn maanaa pour ci réew mi pour ñu yóbbu ko fa am ñu tànn ci boori raw am ñeneen ñu tànn faneen waaye am ñu tànn fii ci Ceyeen ngir yu baree bari diir boobee mu nekkee nag njaareem Ndar ci fan yooyu te yóbbooguñ ko fenn ca la fekkan benn doomu sëriñ Mirina bu ñu wax sëñ Mor Jaara Sill moom am na ab diir bu yàgg boo xam ne dafa réer baayam gisu ko ndeke boobu ma nga wan Ndar dafa nekkan ku bëggan xam-xam ba yàlla dogal Seexul Xadiim fekk ko fa nag mu daal di koy dégg daal dem bi mu ko ne kan mooy sa waajur mu ne ko Masamba Xari mu yitte jam ko jox ak fonkel ga tax mu téye ko ci biir kër ga boole ko ci gone yi nga xam ne ñoom la fa nekkal fan yooyu ba am benn bis ci fan ya mu yónni ko moom sëñ Mor Jaara ci biir marché bi muy jëndi ay këyit ak lànkar naka mu dem fekk fa baayam ci biir marché bi muy wër benn sajaada jullikaay ndax dafa fekkan mu dem gànnaar siyaar ji Seex Sidiya moom sëñ Mirina bi mu dëppee nag jaar Ndar di wër sajaada jullikaay léegi nag gis sëñ Mor Jaara kar ku nuyu ko mu ne ko fan nga nekkan mu ne ko fii laa nekkan ci Ndar mu ne ko sax Cheikh Ahmadou Bamba sax fa moom laa bàyyi ko moomu yónni mu ne ko anamu mu ne ko dafa dellu si mu ne ko waaw fan yii yépp sax fu ñu toogee rek laaj na la mu daal di bàyyi la mu doon def lépp ne ko nañ dem ma nuyu ko bi mu demee ci kër gi nag ba mu ko jubee la daal di ne ko demal yëglul ma bi mu yëgloo nag loolu nga dégg Serigne Moussa Ka di wax sax xam nga moom ci ñaxal ji sax la ko indi waaye loolu histoire la waaye du ca ñaxal ja xam nga yaa ngi dégg mu naan ba muy nuyoo daam ne bu leen ko jànni daal dina jël tampe ba daal di koy sànni déedéet loolu Ndar la woon mooy comme mag ñooñu nga xam ne tey ñoom maase woon ak moom dund ak moom te doonaguñ jébbalooguñu xam nga bu ñuy nuyoo moom la ñu jàppan démb rek ci nuyoo boobu te taalibe yi itam ñaare doomi soxna yooyu itam ñaare léeg-léeg ñi leen xamut dañ leen di léeg-léeg waaw bëgg a manqué respect ci kaw buñ joxut cër bi ñu war a jox sëñ bi bañ séentu ci lool sëñ Tuubaa nag bañ nag taalibe yi def genn xeeti manque de respect sëriñ Mirina moo tax mu ne leen am na gan guy ñëw di nuyoo di wëlëre woo xam ne xarit la wëlëre di mbokk bu ñëwee na ko ñëpp warmaal teral ko bu ñëwee ba muy dem ba mu agsee ne salaamualeykum rek sëriñ bi daal di jël tappi bu nekkan ci gannaawam lalal ko mu toog ci sëñ Mor Jaara rocce ko bi ñu waxtaanee ba dem ba saafu ante nag ca la ko ne lemal tappi bii bi jënti sa baay te jox ko te fekk loola muy beneen xar baax ndax ab tappi la doon wut wër ko wër ba mu doon wut amu ko mu ñëw ñu lalal ko tappi bi teraanga ba muy dem ñu boole ko ak moom wax nañ ne it foofa it yëkkati na fa kitaabu Masaalikul Jinaan jox ko ak yeneen téere ba mu demee nag ba liir ko ak mbooti sëñ bi yëpp nag fekk na tey ba gépp nag kenn demutoon
ndax nag kilifa la goo xam ne di seexub xaadir boo xam ne ñëpp ci moom lañ aju jox ko respect ak cër boo xam ne muy àtte ñëpp di dimbale ñëpp kon kenn sëñ te def lenn lu dul ndigalam li réew ma doon rëy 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 ñi penc Tayba yëpp dañ doon toog di ko déglu ak penc yi ko wëral bi mu ñu bisee nag ba ñu teg ci ay fan yu néew rek la dajale mboolem askanu Tayba yëpp ak askanu doomi soxna yëpp wër yëpp nag ne leen nag tey li ma doon seet lépp gis naa ko li ma doon xaarit yegg si na ku may dégal nag ñëwal ànd ñu dem jébbali sunu bopp kii nga xam ne moom la yàlla def muy borom jamono. insha Allah seetal loolu daal di ànd ak moom nag daal di ñëw ci yéen kon ci yéen la sëriñ Mirina jaayante ba mu jaayante itam def na lu wane ne bu fekkente ne ndaw la lu toll ci laxasaayu ànd ak sëriñ Tuubaa tarbiye ko dana ko def ndax ba mu ñëwee mboolem doomam yi ku dul sëñ Daam Faati mi nga xam ne mi ngi ko fekk Saalum moom muy sàkku xam-xam doomam yi mu amoon yëpp tàmbale sëñ Mor Jaara moom sëñ Mor Xari sëriñ Bay Faati Kodde sëriñ Muhammadu Zeynabu ñoom ñëpp def leen a jël jébbal leen ki nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul ne ko nag soxlawuma ci ñoom dara li fekk noppiwoo ci ñoom daal jébbal naa leen seeni jëmm àdduna ak àlaaxira bañ fa toogee ab diir itam lañu wax ne itam naka noona bàyyi sëriñ Maseer Asta Anta ma jama ndax xam ngeen ne sëriñ Mirina fa tabarakallahu gannaaw bu mu amee mag muy sëriñ Masamba Asta moomu ñu wax am na itam ay rakkam ci sës rëkk ci moom nag nekkan xaritam nekkan léppam mooy sëriñ Bamba Sill ndax sëriñ Bamba dañoo bokk ndey dañoo bokk baay bokk ndey ndax sëriñ Masamba Xëri xam ngeen ne sëriñ Tayba Madou Ndoumé Maar mooy way juram waaye Soxna Xëri Jaxate Jóob mi ko jur Masamba Xëri Jaxate moom Masamba Faaku Jë moom sëriñ Kokki Maxtaar Ndumbe moo ko jur kon surtout maam Maxtaar Ndumbe mi sañ ci Kokki la sañ ci université boobu ñu doon wax waaye xam ngeen ne Soxna Xëri bi mu génnee àdduna comme ni ko mag ñi ne dañ faa wuutal rakkam soxna Faaku Jë mi jur soxna sëriñ Bamba Faaku Jë moo tax nag sëriñ Bamba moom sëriñ Mirina la defan defu ko woon mag sax way jur la ko defan ndax nag daanaka moom ak sëñ Daam Faati mi di taawam magaatiwuñu lu bari moo ko yar def ko lépp moo tax itam wàccuwaay bi mu am moom sëriñ Mirina ci sëriñ Tuubaa it moom la sëriñ Bamba rakkam jooju it am ci moom ba moo waral ni nga xamee ne njabootu boppam gi ci sëriñ Tuubaa moo leen yar ci njaareem naka noonu it sëriñ Maseer Anta ma jama mi nga xam ne mooy taaw sëriñ Bamba it noonu ñoo ñëpp fa la ñu yaroo waaye sëriñ Tuubaa nag terale leen loo xam ne lu yéeme la xam ngeen ne sëriñ Tuubaa bi mu ñibbi bi mu nekkee ci biir géej gi téere yim taalif yépp boo ko bind ci loxol boppam waaye bi mu agsee nag ba mu war a dem ci loxo yi nit ñi nag dafa tànn ay doomi soxna yu sell nag cosaan démb ak bërki démb ñoom rek la tànnan dugal leen ci biir keesam gi di jël loolu yu bindan ci loxol boppam ju di ko sotti pour mu mën a jàll ñooñee mu tànnan nag sëriñ Bay Faati Kodde ca la bokkan moom sëriñ Mirina ak sëriñ Amadou Seynabu ak sëriñ Maseer Anta ma jaw mii sëriñ Amadou dan mii toog moom sëriñ Mat Seynabu xam naa ci kaggu ga dafa kii waaye gis nañu bi fi sëñ Mat Seynabu jógee lu baree bari ca folit yooyee loo xam ne am na ci loo xam ne sëñ Mat Seynabu moo ko bokk ak sëñ Mor Mbàkke Doj ak sëñ Moussa Alima muy yu bari yooyu mu doon binduloo nga xam ne joo xam ne ñoo koy bokk kon loolee di cër bu mu joxaat sëñ Mirina ak njabootam muy loolee mu daan sottilu di ko bind ñi mu tànnan ci doomi soxna yi nga xam ne ñoom la ca doyloo njabootu sëñ Mirina googu ak sëriñ Bamba rakkam ca la bokkan waaye ci biir relation boobu nag yaatu ba nga xam ne ni ko sama wayjur wi nga xam ne xam naa mi ngi ci biir jataay bi muy soxna Ndey Mbàkke ni mu koy nettalee
am na moom daf koo kaaru di wane ne kóllëre kooku dem na ba amul benn buntu kër ci buntu kër yi Serigne Touba yi boo xam ne mënoo faa fekk sëtub sëñ Mirina boo xam ne bu sëñ Mirina amutoon du am wala sëtub sëñ Bamba rakam amul benn buntu kër li tàmbalee ca kër Maam Mor Jaara ba ci kër Serigne Massamba ci ay rakk Serigne Touba yoo xam ne mënoo faa fekk sëtub Serigne Mirina wala Serigne Bamba rakam ab sëtam muy loo xam ne kon lu wane kon kóllëre googu nga xam ne moo jaaran ci seen diggante bu baax a baax te ñu dundal ko bu baax a baax Serigne Cheikh bu Serigne Mouhamadoul Mountakha mi ngi may fàttali léegi ñaari doomi Serigne Touba yi nga xam ne sëti Serigne Bamba marke si Mirina jooju lañ muy soxna Maymuna bu soxna Xari Daaru ak Serigne Abdou Samad bu soxna Xari Mbar waaye loola dafa nekk lu yaatoo yaatu ci kër yëpp bokk na ci itam loo xam ne ñëw na ci këyit gi waaye dana ci am luñ ca leer luñ ca wéral tuuti moom itam xam ngeen ne bokk na ci wàccuwaay bu rëy li Serigne Touba defal muy soxna Fatimatu maamam moom mii di way juru Cheikh Mouhamadoul Bachir bi mu jógee ci géej gi këyit yi dafa wax ne awa bi muy dem ci géej gi déedéet bi muy dem ci géej gi xam ngeen ne Cheikh Mouhamadoul Bachir gannaaw bu sëñ bi génnee ci géej gi ci même at mi ci ay weer la gane àdduna gannaaw bu mu dellusee ba am soxna Khadija mi nga xam ne moo topp Cheikh Mouhamadoul Bachir ba mu ab diir la ko doog a jël jëbal ko sëñ Mirina mu am ci soxna Sooda ak soxna Umul soxna Khadija moo leen mag kon du bi muy dem ci géej gi gannaaw bu mu ñibbisee ci biir géej gi la kon yor kayit yi ñu wéral loolu gannaaw bu mu ñibbisee ci géej gi toog na fi ab diir ba am soxna Khadija mi nga xam ne mooy magi soxna Sooda ak soxna Amin soxna Umul ak Seexul Xadim ñu dog koo sëñ Mirina maam Seexul Xadim dog koo jébbal sëriñ Mirina Sill mu am ci soxna Sooda soxna Mareema maami sëriñ Cheikh mi ak waaw wax na soxna Mareema moom lañ joxoon sama maam sëñ Omar Mbacke Gelongal mu am ci soxna Mariamu mu jur Serigne Cheikh mii ak maam Thierno magam muy loo xam ne fa tabaarakallaahu buntu kër yëpp la maanaam fenn fu ci nekk rek fa tabaarakallaahu ci kër yi yëpp da nga fa fekk sëti Serigne Mirina ba ci buntu kër bii nu nekk tey ci buntu kër yi ci mujj la ndax muy Serigne Mouhamadou Mortala gi nii tey xam ngeen ne soxna Amina miy way juram Serigne Makhtar Sill mu Serigne Mirina moo ko jur xam ngeen ne ab jigéenam it muy Serigne Makhtar mooy soxna Maar mi ñu déggat Cheikh Mouhamadoul Moustapha mu am ci Serigne Khadim mi nga xam ne moo mujj nekk xalifa Cheikh Mouhamadoul Moustapha Serigne Ahmadou Mokhtar mii ko wutu doog ca topp noonu la demee fépp ci kër yëpp kon muy kóllëre gu yaatu gu rafet goo xam ne jaar na diggante kon njabootu Serigne Modou Ndoumbé Maar gépp ak njabootu Serigne Mor Anta Sali rawati nag Xaadimu Rasuul ci boppam kon nag tey bu fekkee ne daairatu Qurratul Ayni dafa ñëw di dundal loolu ba tax bis bu mel nii mu séddee ko def na lu rëy ci dundal ak bokk ak dundal kóllëre gi nga xam ne moo jaaran ci diggante bi sëñ Mirina nag di koo xam ne tey loolee mu nekkal it doon ko def muy jàng ak a jàngale mission boobu moom la continué woon rek ba ci biir kóllëre kooku bi mu demee ba jaayante ak Xaadimu Rasuul ci Jolof ca la tuddee Mirina gii Madinatul Munawwara ndax guy géwél la tuddoon Xaadimu Rasuul moo ko tuddee Madinatul Munawwara kon loolu lépp di nekk loo xam ne dafay feddaliwaat seen diggante bu baax a baax bi mu ñëwee mu continuer mission boobu dem ba Mirina ni nga xam ne wala Serigne Touba di def lu mu la fekkee lu ne maanaam jenn daaray tërbiye ju mu fekke nag moom muy daaray xaadir bi mu jaayantee yokk na ba nekk ay daara ba mujj Mirina nekk dëkk boobu mënee suteetu faa jàngaleete mu sanc Daaru Salaam 2 kilomètres ci diggante yóbbu fa Sëñ Mor Xari mi muy jàngale xam-xam ak sëñ Bay Faati ko dañuy jàngale alxuraanul karim moom mu des Mirina nag di jàngal xam-xam
mag ñi nga xam ne tey fa tabaarakallaahu tey jaar nañ fu bari ba environnement mënatut a yàq ak milieu seenum njàng nga gis ne kon ci daara yi Médina Syll itam liste bu gudd la mboolem doomi soxna yi di Kër Ma Ñaaw ak Ñaxal ak ci Mewndu ak dëkk yooyu yëpp tey seeni taaw Médina Syll la njànge ndax université bu mag la woon boo xam ne tey naka noonu askanu Mbàkke itam fa tabaarakallaahu ñu bari tey ci njabootu Serigne Touba ak Serigne Mor Anta Sali ci njabootu Serigne Anta Sali gépp tey jaar nañu Médina Syll wala Daaru Salaam muy université boo xam ne fa tabaarakallaahu jàng alxuraan ak jàng xam-xamu diine ak tarbiyee nit ñi ci ak taalibe bi rek lañ leen xam ba loolee loolu moo fa sax tey boo demee tey taali jàngu ye boo fa duggee la Serigne Touba waxan la Serigne Modou Moustapha waxan bi muy yónnee ci Serigne Médina ci yoonam mu mujj wi xam ngeen Serigne Modou Moustapha ko fonkat si Médina moo defaran kër ga yëkkati oto jox ko waaye dafaa yónnee ci yoonu mujj wi pepp mu baree bari ne ko nag nanuy ñaanal te ñaanal réew mi ndaw la dem mu ne suñ bokki tey ba yooyu kat ñuy jara ñaan loo lañ ndax ñoom kat seen gémmiñ yi lum ñaan lu nekk yàlla ndongu ko ndax gémmiñ goo xam ne dugub bi suuna jum bayal boppam ju borom bayal boppam ak alquran karim rek lay sàqami kooku lum la ñaanal rek te ñoom day seen gémmiñ du sàqami lu dul dugub bi suuna joo xam ne ñoo koy bayal seen bopp ak alquranul karim mooy li mu bëgg wax mooy lu lew la ñuy lekk boole ko jaamu yàlla kon loola moom lañ xam démb ak bërki démb ba loolu moo fa nekk tey ñii fa nekk di doomi Serigne Médina ak seeni sët itam loolu la ñuy dundal kër goo dugg genn ku ne jàkka ngay fekk ci pénc ma boo duggee ci buntu kër ba taalub jàng boo xam ne ca kaw nga fay fekk boo demee ca wanag yooyu sàq yuñ bayal seen bopp lañ fay fekk loolu rek la ñu xam muy jaamu yàlla ak liggéey waaye nag bi Xaadimu Rasuul ñëwee nag ñu jaay la nga xam ne mooy doomi soxna ak melokaanu doomi soxna yi jënde ko ak taalube fa tabaarakallaahu ba yàlla defal leen ci barkeb Xaadimu Rasuul lim leen defal muy lu ñu yoran lu nekk yokk na ko ba mu bu dee benn ba mu mat fukk kon loola tey mooy Serigne Médina loola tey mooy ay njabootam fa tabaarakallaahu ak i rakkam kon muy lu yaatu loo xam ne kon loolu rek lañ ci bëgg a tënk fa tabaarakallaahu noo ngi fi tey ak Serigne Khadim Mbacke ngi nii tey bokk ci sëti Serigne Médina yi soxna Asta Syll mooy way juróom moom Serigne Médina ak Serigne Modaw Balla loolu lépp kon wane fa tabaarakallaahu ne noonu rek la demee magam di way juróom Serigne Abdoul Khoudous xalifa Cheikh Ibrahima Fati moom itam xam ngeen ne fa tabaarakallaahu soxna Marème Balla muy lu yaatu fenn fu ci nekk rek njabootu Serigne Médina ña nga fa waaye fa tabaarakallaahu la seeni maam nekkan rek la ñuy dundal kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. barakatul lasil wujud wal xidam xad wajabalu lana dunil xidam salaatu lazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر